PNA di pharmacie nationale d'approvisionnement ak ONAS office national de l'assainissement du Sénégal ñoo leen di may seen émission loo ci xam ak El Hadji Moussa Thiam. jërë ngeen jëf mbokk déglukat seen rajo Sud FM 98.5 ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM ñu ci waxtaanee nag ni nga xam ni moo di xew-xew yi jamono léeg-léeg sax ak yi nga xam ni ki dogal wala léeg-léeg sax yu ñuy indi fépp gan pour ñu échanger ci li nga xam ne nag mooy la ñu bëgg a waxtaanee nit ñi tamit da ca yitteewu wala di ci gindeekoo nag ba tax ni tey jii nuñ koy defee rek dinañu fas yéene waat ànd ak yéen ci mbokk yi ñuy déglu ci waxtaan yi di indil naam sax bu nekk incha allah rabi du ñàkk ñu jokkoo ak ñenn ñi nga xam ne dafa seen xel daa màcc jëm ci la ñuy waxtaanee ñoom tamit ñu indi ci lañ ci xam ba pare balaa ñu ci jox askan wi tamit ndaxte askan wi tamit foog ñu am ca gis-gis mu doon jamono ji ñuy dund lu xaw a doy waar lool ci Sénégal ndaxte nag daanaka jafe-jafe yi tarandoo mu jëm nag ci naam sax bu nekkee léeg-léeg ñu ne coupure ndox yi bëri na waaw naam sax bu nekkee ñi nga xam ne ñoo di waa Sen'Eau ñëw nañ fi da ca wax lañ ci ko waaye teewut li nga xam ne moo di problème bi moo ngi fi ba léegi waaye li jëm ci wàllu tamit coupure courant yee jamono yee nu mu commencé waat di tar ba ñuy wax tamit li jëm ci wàllu li nga xam ne moo di daal la ñu jëfandikoo bu muccul ayib ba ñu ci moo tax moo waral li ki mel ba ci sax li nga xam ni moo di tamit système sanitaire bi nga xam ni mu ngi am paan ci li jëm ci wàllu technicité bi ndax nag gis nañ ni la ca tukkee ci mbir moomee booy bakkan rot ci ak yeneen yi nga xam ne sax moo jëm ci wàllu lii di daal dund gu cher gi le ba ci sax lii di insécurité bi nga xam ni daanaka lii di incendie fi am mu ngi commencé doon nëbb ndaxte nag fee bi daanaka daa ñëw nëbbwaat li nga xam ni moo di xew-xew bale ba tax ni nag fan yee ñu ci doon wax boo sax ñu àddu ci ñu bëri àddu ci di ci wax lañ ca yitewu ak lañ ca soxla pour nguur gi nag jàppale leen ci waaye teewul ba tey li jëm ci wàllu saafara daal mu ngi daal manqué ba léegi ba tax ni tey jii loolee yëpp dinañ si waxtaan indi sekk ñi nga xam ne ñu xel daa màcc ci loolu ñoom tamit ñu taxaw seetlu nu ñu jàngatee li ko waral li tax loolee ak tamit la ñu war a def pour rek li nga xam ne mooy li jëm ci wàllu lakk yi ngay gis nag léeg-léeg ngay faat bakkan lool bu ci sax li agression yi tamit nu mu commencé woon di tarnaam sax bu nekkee léeg-léeg ñu ne sentiment d'insécurité wala insécurité yooyu yëpp waaye lu ci mënti am rek mooy daal ay fee ci ñu gis ni daal léeg-léeg nga gis ay samba buy dajaloo song ay nit tamit nangu seen alal naam sax bu nekkee police mu ngi def liggéey bu muccee ndaxte nag ñi nga xam ne sax léeg-léeg lii di agression yi bu viré wu drame dañuy dem sax ba tegaat ñooñu loxo waaye tamit nan la ñu mën a def pour li jëm ci wàllu nuñ ko war a prévenir waa prévention bi am na solo trop boo ci tamit liy jëm ci wàllu jàpp yi tamit am na solo waaye nag tamit xoogaliku tamit baax na ci lool ndaxte nag balaa bakkani di rot ñu war a def ak yooyu yëpp est-ce que ndaxte nag gis nañ ni léeg-léeg ñu ne Sénégal bi maanaam moo changé moo gën a léegi nag ndaw yi dañuy jëfandikoo nu leen neexee arme wala nit ki wala ndóol lu nekk rek nit ñi ñoo ngi koy yëkkati di ko wax waaye la ci mënti am rek mooy daal ba ci sax pression sociale bi ñuy wax ni léeg-léeg nit ki njabootam wala ne dañ koy teg ba mu mujj def naka su dul noonu yooyu yëpp mu doon yoo xam ni incha allah dinañ ko jàngat ci waxtaan wi waaye tamit teewut ñu gën a ñëw tamit ci li nga xam ni mooy xew-xew bi nga xam ne daanaka tiis la Sénégal gi yëpp ak àdduna wër nga këpp mu di ñaari yoon ay nag fi ñuy denc ay ndaw ay tout tànk fi nga xam nag daanaka sax ñun sociologiquement sax wala li nga xam ne mooy nañuy dundee sax mooy liir sax duñ ko bàyyi sa néeg moom dong asamaak nag ci bërëb waaw naam bu nekkee li nga xam ne mooy la cee ànd yëpp jàpp nañ ni loolee mën na kaa aar ak la ca jëm waaye teewul ba tey rek yooyu yëpp dañ ci waxtaanee ci li nga xam ne mooy si waa émission bi tey ci 88 628 98 98 waaye nag balaa boobu incha allah ma dégtal leen publicité yi ba pare. voilà jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5 di fi déglu nag seen émission loo ci xam comme ni nga ko waxee rek tey dañuy dalal ñenn ñi nga xam ne daanaka seen xel daa màcc ci loolu daanaka ñu déglu tamit ñu jàngatal ñu situation bi ni ki mel ndaxte nag gis nañ ni daanaka daal lii bërëb yi di lakk tey faat ay bakkan bari na lool ci biir Sénégal ba tax ni nag ñu jël ci ki nga xam ne daanaka sax ràññee ngeen ko léeg-léeg ci émission bi mu dugg ci am ci xalaat yu baax yu mu ci joxe kon nag ci jàngat boobee sëñ Souleymane Diouf ñoo ngi lay nuyu.
maa ngi lay nuyu Moussa. waaw yow sa xel dafa màcc jëm ci wàllu li nga xam ni moo di maanaam sécurité incendie yëpp yi nga xam ni moo jëm ci wàllu sécurité globale tey gis nga li xew jamono ji ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu daanaka amoon na fi waaye tamit lii di ñaareel bi ci ni ki jëm bërëb bi nga xam ne daanaka day dajale recevant du public kon nag di bëri di tàkk loolee nan lañ ko mën nga jàngatee ba ci ay bakkan di rot ak li jëm ci wàllu insécurité bi niñ ko jàngatee jamono ji ci biir Sénégal. waaw maa ngi lay gërëm Moussa di nuyu auditeurs yëpp di masawu waajur yi ñàkk seen doom di leen jaale di wax seen yaay di ñaanal seen yaay sunu borom may leen xolu muñ. amiin. di jàll njabootu Tivaouane gi yëpp. amiin. alors établissement recevant du public buy tàkk dafay xaw a doy waar. xam nga mbirum lakk dafa am ay textes yoo xamante ni ñoo ko lal. ci liggéeyukaay ba. code du travail dafa am lu mu wax pour aar ñuy liggéey boo demee ci usines yu mag a mag yi dafa am code de l'environnement ICPE installation classée pour la protection de l'environnement bu ko lal. bu nga xamante ni dafa naan bu njombe amee warul indi yenn coono yi ci alam beeg. ci ak dëkkandoo yi. boo ñëwee ci ERP établissement recevant du public dañu naan bu lakk amee kenn waru fa faatu. te établissement yi dañ leen di ràññatle ci naka la ñuy ci seen activité. ak nombre de personnes yi nga xamante ni ñoo fay nekk. léegi boo ñëwee ci hôpital moom la ñuy wax ERP type U mu nekk foo xamante ni day fay faj nit. ba pare nit ñi di fa fanaan. ci loolu dañu lay wax naka nga koy tabaxee. waaw da nga xamante ni bu lakk amee bu njëkk bi lakk bi du law. bu njëkk ba ci tabax ba la. ci tabax bi. dañuy dem waaw ci tabax bi ci yëpp d'ailleurs. maanaam vitres yi dañ lay wax ni dafay nekk ay vitres trempées yi nga xamante ni tey. lakk du ko romb. maanaam lakk bu jógee ci biti. oui vas-y. maanaam lakk bu jógee ci biti du fa dugg. mukk lakk mënul jóge ci biti dugg fa. lakk mënul jóge ci benn compartiment dem ci beneen compartiment. c'est-à-dire mënul jóge ci benn local dem ci beneen local. mais ci biir rek parce que ci technique gu tabax bi. dañu lay wax nga def li ñuy wax compartimentage. alors mbirum lakk dafa am ñaari yëf ci buñ koy tabax. benn bi moom la ñuy wax résistance au feu. mooy la capacité portante wala capacité benn équipement. pour mën a résister ci lakk. ci diir ay waxtu. wala neexee nga ne 30 minutes 1 heure de temps wala 2 heures de temps. te tabax ba local bu nekk dafa am lu ñu koy affecté ci lu noonu. beneen ba ca topp mooy les matériaux d'aménagement yañ cay def. mënoo ñëw dugal ci yenn locaux yu mel noonu yu ñuy wax un aliment au feu. aliment au feu mooy lan. mooy lépp lu nga xamante ni mën na tàkk. lépp lu nga xamante ni dafay jafal safara. loolu la ñuy wax un aliment moom la ñuy wax réaction au feu. équipement yi dañu leen classé ci en fonction ci naka la ñuy mën a tàkkee. donc équipement bu unifié bu mënul tàkk moom la ñuy wax M0. day dem M0 M1 ba M4. d'accord da nga xamante ni dañ la naan ci ci local bu mel nii un local qui est très sensible. dañuy limiter pouvoir calorifique ça dañuy limiter lépp lu mën a tàkk lu ñu fay dugal. voilà donc bu ñu weesoo ci mbirum tabax bi dañuy dem tamit ci équipement de protection yi ñu fa war a ak organisation ba muy àndal. dañ fay def aussi li ñuy wax aussi lépp luy prévention di afficher di wax nit ñi kat bu li amee bu lakk amee naka ngeen di def. waaw parce que li ñuy njëkk a sóoraale mooy évacuation. parce que lakk nit warul gaañu ci lakk. muy ci liggéeyukaay ba
muy ci ERP muy feneen. parce que am na organisation bu ñu war a mën a teg boo xamante ni bu lakk amee war nañu mën a évacuer nit ñi. yóbbu leen ci lieu bu sûr. waaw boo xamante ni fa la ñuy toog xaar ba sapeur pompier yi ñëw maîtriser zone ba ñu mën a leen évacuer bu dee ci hôpital la wala leneen. parce que hôpital war na am sax li ñuy wax ay espace de temps sécurisé. waaw mu nekk des espaces yi nga xamante ni dañu war a mën a résister ci incendie pendant 2 heures de temps minimum. d'accord buy lakk ci seen tour. lakk ba warul mësoon a dugg tàngoor du dugg. fumée du dugg. d'accord. am na beneen affaire mënoon wax sànq ci les matériaux d'aménagement yi nekk ci les locaux à sommeil. hôtel wala hôpital yooyu warul mës a tàkk ba di génne fumée parce que dañu seetlu ne d'habitude ci lakk fumée moo daan gën a sonal nit ñi. fumée moo leen di gën a sonal. ñu def ba nga xamante ne léegi matériaux d'aménagement yéen fay teg. duñu génne fumée. boobu aussi ci résistance au feu dañuy wax ay M0 yooyu. fii dañuy wax smoggraphe comme smoke fumée dañuy wax équipement bi dafay nekk S0 S1 ak yeneen. waaw yooyu bu dee ay rideau la ak ay yu ñuy taf. dañu naan foofu aussi du am benn produit incandescent bu mën a tox ba mën a di lawal lakk bi. ñu koy wax droplet 0 aussi. d'accord droplet 1 ainsi de suite ay D0 D1 yooyu yëpp ci naka la ñuy tabaxee da nga xamante ni dinañ mun a aar ña fay nekk ay malade. parce que ñoom dafa am seen melokaan bu ñu am mooy mënuñu seen bopp. waaw. donc dañ leen di assister. voilà donc dañu koy def ba nga xamante ni. loolu lakk bu amee du leen war a mës a sonal. te ña fay liggéeyee aussi dinañ leen tàggat. waaw. te loolu code bi daf ko bind mu leer naññ. ñu képp kuy liggéey hôpital. war nañu la former ci lépp lu ñuy wax première intervention ak évacuation. mais est-ce que day faral di am ci bërëb bi ndaxte gis nañ ni fii port de Dakar ay jamono fii la fa amoon boo maanaam jiyee jooju naroon wasaare maara dem si yàlla dimbal ñu ci gis nañu tamit ay pàkk lambaay ba ci yeneen sax bañ naan sax am na yeneen yoo xam ni boo moytul y a des risques d'incendie fii ci biir Sénégal mu ci ay pipe ak yeneen ak yeneen mais nan la ñu war a taxawoo pour que yooyu yëpp li jëm ci fànn woo ñu bañ a egg. alors loolu dafa am lu mu laaj d'abord xam nga mbirum incendie dafa bokk ci risque. alors risque dafa doon lu nga xamante ni entre autres c'est culturel. la dernière fois dama nekkoon ci conférence su fédération assureur africain yi ci discours inaugural ba président ba di wax naan boo demee dans les autres pays ci assuré ba nga xool dëkk ba soo xoolee nit ku nekk di nga assuré ci valeur $800. nga dem Afrique du Sud ñu assuré ci à peu près nit ku nekk $600. nga ñëw ci Afrique bi suñu zone bi gars ñi suñuy assuré pour population bu nekk c'est $2. donc gis nga écart boobu xam nga dafa rëy. lu ko waral c'est un problème de mentalité c'est culturel. ñun culture risque xamuñu ko. da ngay gis ku tabax usine am ba mu rafet usine ba du am ndox. da ngay gis marché du am ndox. amul poto incendie. loolu aussi ci aménagement ba la parce que code de construction aussi am na lu mu wax ci marché. lépp loolu laal am na luñ ci am na texte. bu nga xamante ni moo ko lal moo lay wax naka ngay doon aarale sa bopp mais su fekkee ni. mais marché yi daanaka sax da ngay gis ni marché yi amuñ sax ay bouches d'incendie c'est très compliqué waruñu sax mais ci wàll loolu mais xataay bi sax pour intervention déjà c'est un problème. waaw c'est un problème mais loolu nag xam nga nag à un certain moment il faudrait que ñu mën a waxante dëgg. ñu ku nekk gaañ sa bopp tuuti. waaw ñu mën a teg affaire yi ci yoon. parce que man je pense que marché yi bu ñu waxtaanee ak ñoom ne leen. yéen configuration bii ngeen am tey bés bu fi lakk amee. seen léppay dem. alors lépp parce que simplement compartimentage boobu ñu doon wax amul. dafay nekk li ñuy wax un espace de feu unique.
parce que day propagé wu day law di dem. bu jógee ci benn cantine buntu ba mënu ko téye ndax dafay jàll fa dem ci beneen magasin lakk ko lan fa amoon ci alal mu dem. mu impacté la. parce que lakk dafa metti ci doomu aadama boo ko gisee. gis lakk ni rek safara. say yëf di lakk. mën na la indil ay troubles psychiques. waay. assurément leneen. voilà donc moo tax daal il faudrait que ñu defaraat. xel yi waxtaan ak nit ñi encore parce que waxtaan dafa am solo. ba pare def benn audit global. audit global de l'ensemble ci fànn yëpp. ci management bi ci nit ñi ci équipement yi fa nekk. de formation ba te lañ fay teg comme moyen de protection. dañ fay dañuy utiliser comme moyen de prévention naka la leen di aare jàngal leen xamal leen parce que nit ki boo xamul aussi tamit du mën a def li nga xamante ni moo koy jàpp parce que xamuñu aussi nit ñi xamuñu parce que nit ñi kenn jàngalu leen. te loolu dafa doy waar. gis nga même sa beneen question bi nga doon wax ci agression bi. sax dafa am link ak loolu parce que réew su fekkee ni ndaw yi. kenn tàggatu leen ci lu bëri. dañuy di problème. voilà boo màggee it doo ràññee. doo xam mais justement ci foofu la ñuy def attention parce que gestion sécurité bi daanaka léeg-léeg nga dégg ñu ne c'est vrai que comme lii le chef de l'État jël le président Macky Sall dagg bopp peut-être la tête du ministre est-ce que gars yi jàpp ni est-ce que moom rek la parce que aussi dans ce cas de figure bi nga xam ni ñoo ngi koy dund ci jamono ji on parle de protection civile te léeg-léeg waa protection civile ne ñoom tamit li jëm ci fànn woowu ñoom dañuy def ay rapports chaque année mais donc est-ce que dañ dul exploiter rapport yi pour agir wala lan la. alors Moussa dafa am lu am solo. waaw moom la ñuy wax relation systémique. alors xam nga bu ñu nekkee ci réew dafa am système. waaw avec plusieurs fonctions mooy comme tey yow fi ngay liggéeyee. Sud FM am ngeen direction générale am ngeen RH am ngeen direction financière direction commerciale ak yooyu. différentes fonctions yooyu su fekkee ni ñoom du ñu jokkoo du ñuy échanger. organisation bi du mës a dox. organisation bi du am performance. mën nañ ko wàcc ci beneen boor mooy comme ci équipe bu football. tey. boo xoolee Sénégal am résultat c'est parce que on a eu une organisation performante. du benn jour kese du benn nit kese. déedéet. c'est toute l'équipe. ça moom la ñuy wax dans une organisation dafa am lu ñuy wax ay performances. extra financières yu nga xamante ni dañ ko war a jël en considération. et loolu dafa am lu ñuy wax relation systémique dans le management. boo xamante ni dafa war a am. parce que tey su fekkee ni dañuy tabax te protection civile joxewul autorisation dafay poser problème. voilà donc relation boobu tey. boo jëlee ministère de la santé exemple moom buy tabax dafay liggéey forcément ak ministère des finances parce que moo joxe xaalis. absolument. dafay liggéey fonction publique parce que moo koy jox ay nit. dafa war na liggéey tamit ministère de l'intérieur parce que ministère de l'intérieur tamit moo ko war a aar. ainsi de suite ak yeneen. dafay liggéey tamit ak université. parce que université aussi da koy jox ay médecins. voilà donc c'est un ensemble boo xamante ni ku nekk da nga am loo ci war a laal. moo tax ma ni encore une fois bu ñuy def audit. waruñu ko yemale rek. ci équipement technique bi moo am problème non. non. c'est-à-dire que souvent on dit l'électricité mais l'électricité à bon dos. parce que ci source yi nga xamante ni moom mën na indi tàngoor. ci lakk. waaw am na équipe am na technique parce que man moo ne technique du ma yem kese ci électricité mën naa wax ni mën na nekk ci ñaari produits yu nga xamante ni. déggoogu ñu tuuru wala ñu laalante. waaw mu indi li ñuy wax une réaction exothermique réaction buy indi tàngoor bu bëri. mën na nekk doomu aadama buy tox cigarette.
mën na nekk kenn kuy def njombe. mën na nekk leneen ak leneen ak leneen. D'accord. Donc la cause peut être technique, humaine ou naturelle. moo tax yëf boo koy càmbar. da nga koy xool dans sa globalité comme globe ni mu mel nga wër ko 360 degré ci boor bu ne. wëlbati ko lañ bëti ko xool organisation ba xool nit ya xool équipement technique ya. xool ni ñuy doxalee yëpp pour mën a avancer. Très bien. Voilà, sans oublier nag que ni benn fonction kese. Dans une organisation. doo mës a am performance. D'accord. Très bien peut-être dernière question bu ñu lay laaj le temps que ñu bàyyi auditeurs te mbokk ci waxtaan bi mooy recrudescence bi ñuy wax bon dañuy wax sentiment d'insécurité wala insécurité léeg-léeg ñu wax ko waaye yenn autorité ne non sentiment d'insécurité parce que léegi mais ban si ban état lañ toll est-ce que insécurité la wala sentiment d'insécurité la ak tamit li jëm ci wàllu fànn ndax gis nañ ni y a des faits qui sont là agression yoo xam ne day viré wala ay nit ñoo xam ni peut-être lu nekk seen bopp ñoo ko xam ba ñu def yeneen crime ak yooyu nan nga mën a jàngatee situation bu ni ko mel. alors da ngay xool rek kan mooy agressé. xam nga màggat du agressé. xale bu tuuti bu amul kattan du agressé. boo demee Europe wala ci yeneen dëkk yi ñuy agressé sax ñi ci ëpp souvent ay drogué la ñu. genre agression yi ngay gis fii ci dëkk bi ñu koy def ci bitim réew souvent c'est des drogués. mais ñun fii ñu am kattan ñoo koy def ay ndaw. te ndaw dafa am place. waaw man damay dellu si waat rek ci njàngat. place su ndaw ca l'école ba. boo xoolee suñu taux de scolarisation yi dafa faible. dafa faible trop parce que boo xoolee xale yi nga xamante ni ndaw yi am 6 ba 12 ans. war a nekk école primaire 75% la. waaw nga ñëw ci secondaire bi 12-19 ans dafay chuter ba 33%. Université 14%. donc xale yooyu nga xamante ni ñoo des ci système bi fu ñu ne ak lu ñuy def. dañuy màgg dañuy am soxla donc dañuy am ay vulnérabilités yu ñuy àndal. yoo xamante ni mooy tax ñu mën a jaay seen bakkan naan dañuy tukki ku ko ci mënul it yaa ngi xool nooy mun a def ba mun a am as tuut. te noo ko amee pour yow baax na. moo tax dañu war a xoolaat te tàmbali ko tey. te xam ni buñ ko sóoree sumb ko tey. résultat yi duñ ko jot jooni waaye dinañ ko am fii léegi 20 ans. fii léegi 10 ans à long terme dinañ am résultat. très bien. formé waat ndaw yi. delloo fii dafa maam yi bàyyi woon. sunu maam yu baax yi fi nekkoon. waaw ñoom maam Cheikh Ahmadou Bamba El Hadji Malick Sy ñun ñëpp dañu fi bàyyil ay valeur yoo xamante ni tey buñ ko delloo woon ci njàng mi parce que njàng aussi dañ koy adapté. ci réalité socio-culturelle réew. seet naka la ñuy former ndaw ñi ñu màgg ñu accompagner leen ñu mënul réussir ci école bi ñu seet beneen filière yu ñu leen di yóbbu. ba nga xamante ni dinañ ne Sénégal fii léegi 20 ans. dinañ am un taux de scolarisation ci côté yëpp nag yaa xam métier la ak université wala feneen. pour les enfants à l'âge de 19 ans qui voisinerait à peu près les 80%. li may wax du tey mais quand même ci kanam tuuti projection la. très bien. mais tey nga koy commencer il faut savoir anticiper. tey bu ñu ko tàmbalee yeneen génération future ñoo ciy profité. bu ñu ko deful li ñuy gis ni tey la ñuy mooy law parce que xale yi. sont livrés à eux-mêmes. amuñu lu ñu def. très bien. te dañu bëri kattan. bëri na ci waaw. voilà moo tax il faudrait que l'on revoie. ñu xoolaat système bi. très bien. seet naka la leen di jàppale accompagner leen. mën leen yar buñ ko defulee encore une fois comme ni ma koy waxee. xale yi bu ñu demul jàngi alxuraan wala école ëllëg
du ñu am ilimaan bu jiite ci jàkka yi du ñu am ilimaan bu waar di nga bëgg a tudd sa doom sax doo am ku la ko tuddal di nga soxla médecin doo ko am di nga bëgg di nga bëgg ku diriger sa réew un bon gestionnaire doo ko am très bien doo amati enseignant bu jàngale parce que simplement école bi formé wul kenn et c'est ça le drame. Ouais, avec système bi fi mu ne nii ak jamono ji li nga xam ne moo di waaw bras de fer bi am tamit grève yu dul jeex. waaye man ak situation bi ñuy dund ak li nga xam ne moo di diggante enseignants yi tamit ak li nga xam ne moo di tamit gouvernement bi seen i accord donc loolu est-ce que tamit du impacté si li nga xam ne moo di xale yi dem di abandonner école beeg yooyu ndaxte jàngatuñu ak le niveau. xam nga réew dafa ñaar yëf yi ko yor njàng xam-xam ak santé wér-gu-yaram ñaar yooyu mu doxul yooyu c'est des piliers hein très bien bu ñu ko amul rek du sotti jërëjëf voilà ñoo ngi lay gërëm di sant Souleymane Diouf di fàttali ni yow kon sa xel daa màcc jëm ci wàllu risque incendie sécurité globale waaw kon nag di universitaire fële ca foofee nga xam mooy université bu 3 waaw moo di nag fu ñuy jàngee li jëm ci wàllu xam-xam li jëm ci wàllu sécurité gi ci jëm ñu commencé nag jël askan wi nga xam ne bëgg nañu bokk ci waxtaan bi ci 88 628 98 98 ci fànn woowee ñu waxtaanee ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu li ñuy wax ñi ci wàllu insécurité bu ñu doon dund jamono la tey nag ñu jëm ci wàllu lakk-lakk yi nga xam ni daanaka daal yu dul jeex la te mën naa indi ci bërëb yi nga xam ne dañ fay dajaloo ak yooyu yëpp ba tax nag ki nga xam ne moo di Souleymane Diouf faram fàcceel ñu ko luñ ci jàngat ci kon ñu jël ñi ci ligne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ku baax ñu ngi lay nuyu. waaw Moussa. waaw Sall. Thiam ñu ngi ziar bu baax a baax. alhamdulilah tarikala. te di ñaanal ñooñu seen xale yi dawlu. waaw. yàlla wutalal leen leneen lu toog. amiin amiin. te may leen xel yu dal ak xol yu dal. amiin. Moussa. sang bi doon wax léegi mosoo ko fi woon a dalal ci wàllu lakk bi lakk gi amee Linguère wala lakku marché yooyu. port la waaw port ba xaw ma nag yu mel noonu. waaw mosuñ ko fa dalal waaw port ba ci port ba waaw. waaw mosu nañ ko fi dalal kay. waxoon na ci moom xam nga. xam nga man ba léegi lu ma jaaxal. Moussa ñii lan mooy seen njëriñ ñoom ci Sénégal. yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg bu baax. ñii laa ne lan mooy seen njëriñ ñoom ci Sénégal. ah. xam nga kii. li mu la wax fii amul lenn lu ci nit mën a randale boo ñëwoon ci réewi Europe yi ak Amérique foo mën a dem ci àddina bi noonu lay doxee. waa nan nag la ñu mel nii mën a nekk biir Sénégal hôpital bi lakk barki démb Tiwaawoon ñu naan la ñaari inspecteurs yi ñoo dox benn baa doxut courant baa maas lëlee maas lee maas ay xale fa nekkoon. Moussa xoolaatal loolu nag nan leen ci xalaat. te ñii ne ci réew mi ñu waroon leen a teg foo xam ne ñoom contrôle yu yëpp ci seen loxo lay tege ndax ñoom ñoo ko jàng ñoo ko xam. waaye léegi dañuy jël kenn koo xam ne ci yow xamoo ci dara. mel ni Malick Sall moo xam ne dangaa wëndeelu ba sonn rek ñëw laxasu fee rek ñu jox la lii. ah. mais Moussa nag lii ba kañ. ba kañ kenn ku fay boo bëggee wax ñu ne déedéet bul waxee noonu parce que ni nga lii ba kañ Moussa. ba kañ fu mu jëm. te kat wax nañ lu ko dindi de waaye defaguñ fi lu ko fi jëlee de. waaw. xam nga wax lu ko fi jëlee ak def lu ko fi jëlee dafa bokkul. dëgg la. te ñun li ñuy wax yëpp bu mbir mi amee. dañuy wax loo xam ne lii da ko fiy jële waaye duñ mës a def lu ko fiy jële commencé ci histoire Sénégal yi commencé ci bateau la Joola kero bi mu diigee ci géej gi lu ñu fi tëraloon waaw wax dëgg yàlla wax ji du jeex dootu am Sénégal oto yi duñ surcharge waaw comportement waaw dëgg la de wax dëgg yàlla tey loo gisaat waaw Moussa bàyyi li ko boobu lan moo ko waral dëgg la gis nga Moussa. dama koy faral di wax gis nga jaan. ñi xam jaan te dëkk ca àll ba. ku bëgg a rey jaan. ci kaw jaan ja ngay dóor. waaw. waaye doo koy ba mu diri ku ba dugg ci ñag ba jàll ngay dóor ca watit wa. jërëjëf. te nun ci loolu la ñu dëkk. jërëjëf. waaw jërëjëf Thiam. ñu ngi lay gërëm sant ci intervention bi ñu
ñu mën jël ñaan ci ligne bi ci 88 628 98 98 tey ci fànn woowee la ñuy waxtaanee gis nga jamono ji ci la ñuy dund Sénégal asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. Añ Moussa ñu ngi ziar waay. ñu ngi lay delloo ziar tarikala. xanaa nekkoon ci oto bi am lu ma raw ci thème bi. dëgg la kooku. man Babacar laa tudd. waaw ñuy waxtaanee ci jafe-jafe yi jëm ci wàllu bërëb yi lakk yi bay bakkan di ci faatu ak tamit di jëm ci wàllu insécurité wala sax ñu ne sentiment d'insécurité parce que ñoom léeg-léeg autorités yi ne déet yooyu yëpp amul ñu ngi ciy te parce que waaye lu ci mënti am mooy daal jafe-jafe yi ci fànn woowu ñoo ngi koy nemmeeku bu baax a baax. dëgg la xay Moussa bi ngay def sa émission fan yële passé woote naa ci. waaw. boobu ñu ngi doon wax ci affaire rapport yi OFNAC di génnee. waaw am suite. dëgg la waaw. la ma la ca waxoon mooy njiit bu yërëmul ña mu jiite wala mu ñee leen xam nga nag yaa ngi koy fàttaliku. waaw maa ngi lay dégg waaw. dafa am gis nga bu ñu jëlee li xew par exemple parce que loolu mooy prétexte bi xëy na li xew Tivaouane. ce n'est pas le fait de dégommer benn ministre wala dara moo koy régler déedéet. c'est une responsabilité boo xamante ni ñëpp la ñëpp tout le monde. Le développement c'est l'ensemble des changements sociaux et mentaux d'une population. kenn waxul d'un gouvernement wala d'un ministre. dañ ne d'une population qui la rende apte à faire croître cumulativement et durablement son revenu réel global. ñun li ñuy def mooy dañuy xool lu nekk ca kaw Europe wala feneen appliquer ko fii immédiatement alors que ñoom dafa am ci ay séquences yu ñu jaar ba seen xel nangu ko seen xalaat nangu ko ñu soo ko appliquer. gis nga marché yi ngay gis nii ñuy tabax. am na ku ki nga invité woon léegi mi ngi koy wax. waaw les organes de contrôle dañu bari. waaw mais gis nga Hadj Moussa. tey yow journaliste nga xëy na je vois que yaa ngi def investigation bu baax bés boo duggoon ci édifice public yooyu. waaw laajte rapport de réception bi. duñ ko réceptionné. waaw avant même ñu koy inauguré xam nga il faut nga réceptionné ko ba pare. waaw. rapport de réception boobu noonu tey boo ko laajte woon doo ko am. déedéet kay. comme li mu wax Sénélec à bon dos le courant à bon dos. mais lu bare mën na cee dugg. waaw. beneen bi mooy man ci kaawu xale yooyu lenn rek laay incriminer. ña fa nekkoon. bon attendons de voir un peu les résultats allez-y waaw. enquête bi. non xam nga ci waxu jaan léegi wax na ko. résultat bi ngay xaar yow ce n'est pas le résultat du travail bi war a tax nit ñi nekk à l'aise mais c'est le résultat. de l'enquête bi wane. alors que le drame a déjà existé. ouais. c'est ça le problème. nit ñi seen bopp ñoo war a jóg. kenn ku nekk dindi sa intérêt bopp def intérêt général. waaw am na ci solo. tant que nit kaa ngi xalaat boppam kese du ñu dem. dëgg la. dañuy dellu ci li ñuy wax état de nature. nit ki par sa force ou par sa ruse lay utiliser pour am la mu bëgg point. dëgg la. te loolu buñ ko defee yàlla tere yàlla nañu yàlla musal mooy nekk duñu ay nit. ay Moussa. liggéey boo koy def da nga koy bëgg ba pare soo koo def. di xalaat nag ay weccit. am na ci solo waaw. mais bés boo ci duggee di xalaat weccit. amoo ci conviction amoo ci passion. du jàll. dëgg la jërëjëf. ngeen baal ma ci am. jërëjëf mbokk moom yi sëñ Babacar bi woote ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 bu nekk am na kenn ku nekk ci ligne bëgg a bokk ci waxtaan bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ku baax ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay siyaare baax suñu waaw kooku. ndongo li ñuy wax Bawol Bawol. sëñ Bawol bisimilah. ñu ngi lay siyaare di ñaan suñuy kàddu fekk ñëpp ci jàmm. jërëjëf amiin. di siyaare waa Sénégal yëpp. di ñaanal suñu xarit Alaaji Boy Diaw di ko nuyu ak sëñ Mamadou Dia ak ñëpp waaye di siyaare xalifa général des Mourides ak waa Ndakaaru yëpp siyaare ko ci Sud FM di ñaan yàlla mu yàgg fee ñëw yàgg na fee fekk amiin waay ñaan yim ci ñaan yëpp yàlla ko yàlla tasaare ci réew mi amiin réew mi yëpp ñu bokk ndax góor gu baax xaj na ci wallaay ndeysaan ñu ngi siyaare ñëpp macha allah di wax Moussa di jaale wax Sénégal yëpp parce que li kàddu gi olof andi dafay mel ni tey mu ngi door a ñëw ku ne mën na koo jaal moroomam waaw wallaay ndeysaan jaboot ju ne nit ku ne mën na ko jaal moroomam dëgg la waaye nag métti na waaye nag alhamdulilah rabbil alamin comme yàlla boole na noo xol yoo xamante ne lu mu métti dañ ko jiima muñ dëgg la muñ nag lu métti wallaay waaye dañ ko jiima muñ ndeysaan wallaay di wax rek ne Moussa est-ce que ñun bëgg nañ mu saafara woo
ndax dama jàpp ne comme nun dañoo tànn ci àdduna bi jël lam bi wax te du subhaanahu wa taala dogalee mu saafaraw duutu nu am lu nu wax dama jàpp ne xañ ne bëgguñu mu saafaraw déet waay xam nga Moussa ku mel ni man sama kalaas gi di kamontaan mun dugguma ci ay technique ñoo ngi nuyu boroom xam-xam bi nga évité léegi mais Moussa ci àdduna bi toll nu nuy ay boroomi xel tey dëkk ci ay appartement nekk ci atelier gis tey courant ni mu demee nga xamante ne egg na foo xamante ne ni tey maanaam kër bu am problème lu fa dara ne laaj bala mooy courant ba sottee nit ñi gis nañu loolu ñu dem ba gouvernement bi imposé nit ñi ne leen da ngeen am naa loo xam ne mënu leen ko ñëw bañ a monter ci seen kër yi dafa dañoo bëgg courant bi su amee lu mu def mu sote borom kër yi di ko def ci seen biir kër Moussa fii saay bi subhaanahu wa taala dogalee lakk am ci marché yi nit ñi dugg yekk commerçant yi lu mel ne xamee ne leen da ngeen di taxale ay fil ak nangam Moussa nit war na mën a xalaat ci àdduna fii ñu toll 2022 maanaam ci biir ab hôpital ñu ne maanaam courant def na fa jëyee ju toll noonu Moussa loolu man mënul dugg sama bopp bi Moussa démb bi ma déggee ñu ne ci année bi maanaam li nga xamante ne moom la gouvernement bi di génne ci ñi muy accueillir di leen yóbbu bitim réew di leen faji waaw chaque année mat na 25 milliards waaw Moussa 25 milliards ñaata hôpital la mën a defar waaw est-ce que Moussa nag du faa caaxaan jeex ba dëgg dëgg pare nañu Moussa dafa am loo xamante du su ñëwee amatut mbub mu sonn amatut mbub mu marron amatut mbub mu bulo na nit ñi summi seen mbub yi ñu sol drapeau national waxante dëkk dëgg la xamante ne maanaam fu ci nit mën di féete maanaam tey liir yooyee kenn amu ci kenn ku ñu mën ne ci parti bii la bokk wala ci taraxi bale bu ay sénégalais lañ Moussa li ñu bëgg est-ce que amuñu sañ-sañu jàkkaarloo suñu auditeurs yi wax leen nañ leen gënu leen nu ndey gënu leen nu bàyyi ba ñu jël suñu alal jox leen ngeen am sañ-sañ bu toll ni su ngeen woppee dem bitim réew faju su ngeen seen jabar bëggee am doom ngeen dem bitim réew faju amu leen problème nun ñu am problème bu toll ni di rayante suñu doom yi di dee ci hôpital yi mais Moussa te saa yi doo waxee ñu indi kaawu par parloo ak mais Moussa nañ waxtaan dëgg la mais Moussa mi joxe beneen analyse comme da nga wax lu mel ni social mais Moussa bari ci démb déggoo ci président de la République ak ñi mu àndal mu ne génne na 60 milliards mooy juróom benn fukki milliards génne ko ci mbay mi Moussa fii may wax ak yow am na tey ñoo xam ne tey ñu ngi xëy dem ci tool yi di bay seen mboq ak nangam Moussa kenn ku la wax na Sénégal ab baykat la bu nekk ci Sénégal bu ci jotagun benn 500 francs am na Moussa bari ci démboo daaw heure bii de ba tagut lu mat ñetti weer lan nga doon waxtaan ak ñun fii ubbi woo naanu ndox mi rey na fee nit def na fii nit ndox mi ak ni mu def Moussa bi ndox mi wàccee ak léegi yaa ngi def reportage def nga fii ne ma romb naa béréb sàngam na nga fay def loo xamante ne du ndox mi ñëwaatee la nga fa defoon dootu ko fa def mais Moussa est-ce que ñun wóoruñu ne dina taw xam nga ñun wóor nañu leen taw yàlla moom ndoxam waaw li mu defan dégâts yi mu defan daaw su fekkee ne tooguñ ci dañu toogaate mu ñëwaat defaat dégâts ñu ne loolu ndogalu yàlla la mais Moussa dëkk boo xamante ne su alkaati yi ñoom nit ñuy xëyandoo su 8 heures jotee la ñuy xëy su 8 heures jotee ñu wàcc su guddi jotee suñu reyee nit nga xëy di ko wax ñu la mënuñu fa ñu teg fa alkaati mais Moussa est-ce que nun amuñu sañ wasalaam del waay bool ñu xaar keneen ci ligne bi asalaamaaleykum allo waaw kooku Ansoumana Dione waaw Ansoumana bisimilah ñu ngi lay nuyu Moussa ñu ngi leen di fay waaw ñu ngi lay nuyu baax di rafetlu invité bi nga invité sànq Serigne Souleymane Diouf waaw wax na fi xam-xam bu kenn dul dindi wax dëgg yàlla may jaale xalif général bu xalif général des Tidianes di jaale président Macky Sall di jaale réew mi yëpp waaw waaye Moussa li xew Tivaouane xewoon na Linguère xewoon na feneen ak feneen waaye bii yoon jàpp naa ne jot na nag ñu taxaw te am naa ci yaakaar waaw ku gis président Macky Sall na mu taxawee Tivaouane kat yi mu fa yëkkati opposition bi ni ñu waxee ne tegandi nañu lépp seen bépp activité Moussa loolu moo dalal sama xel gis nga ñaara ngi nii Moussa wala benn ngi nii rek dafa jar Sénégal taxaw mu utiliser ay doomam ay boromi xam-xamam ngir njariñal askan bi dëgg la mbirum wér-gu-yaram Moussa wallaay ndeysaan mbirum wér-gu-yaram
Moussa ñaar fukki at ak ñaar man Ansoumana Dione awma lenn lu dul mbirum wér-gu-yaram. waaw loolu. man bayuma. man jaayuma. man tukkiwuma. maa ngi fii ci Sénégal maa ngi fii ci Tëngéej te nekk doomu Kaolack. ma bàyyi sama Kaolack nataal ñoo toog Tëngéej. ngir liggéeyal sama réew ci wàllu wér-gu-yaram. kon tey li xew Tivaouane dafa war a tax fukki nit ak benn. chiffre boobu ñi am xam-xam ñi jàng xam-xam ñi jàng diine. war nañ cee bàyyi xel. chiffre la bu am solo bu symbolique 11. 11 chiffre impair la bu yéeme. donc tey jii dañu war a taxaw ñun ñëpp ñu xool naka la ñuy def parce que Moussa problème yaa ngi fii ci wàllu santé bi xam nañ yëpp yii yëpp xam nañ ko. xam nañ problème yëpp xam nañ ko. waaw leen rek moo desoon mooy ñu jublu ci indi ci ay saafara. comme nag lu mel ni xew na te ñaanuñu yàlla yeneen xewaat. waaw leen rek moo fi nekk mooy ñun ñëpp ñu bokk toog autour d'une table. problème bu nekk ñu diagnostiqué ko. solution yi ñu teg ko. su ma jëree tey jii ñi amee feebaru xel rek nekk ci mbedd mi. gis nañ ku fi daanu ci avenue Roume. waaw immeuble boobu ndeysaan waaw. immeuble boobu. gis nga Moussa loolu ba mu ko déggee. automatiquement dama ne ko dafa am feebaru xel. waaw. te moom lañ mujj après. ndeysaan. donc xoolal ñu nekk ci mbedd bi Moussa. amee feebaru xel te solution bi nekk fi. dëgg la. xoolal ñi am feebaru diabète. ñi am parce que mbirum wér-gu-yaram. dëgg la. du rek mbiru hôpitaux yi kese. te si Sénégal la nga xam ne koo gis léegi daa diabète daanaka. ñu ngi noonu ñeenti mbir ñu nii. mooy li ñuy lekk Moussa li ñuy lekk. environnement bi. wàllu prévention. wàllu promotion de la santé. yii yëpp ci wàllu santé la Moussa. waaw sécurité alimentaire bi am na solo de. sécurité alimentaire. sécurité environnementale. gis nga hôpital Moussa ku sañoon nga fa dem hôpital. su fa nit demee rek am na lu koy metti. te war nañu mun am wér-gu-yaram fekk dara metti wuñu point boobu dañ ko bàyyi. d'accord. kon tey damay ñaan président de la République. gannaaw ba mu tegee Marie Khemesse Ngom ministre de la santé. Marie Khemesse Ngom ñu koy féliciter di ko ñaanal yàlla di ko ñaax xam na mbir yi xam na li nekk système bi. waaw xam na it li koy xaar lenn la wax a def ci lu mu gën a gaawee. mooy dajale acteurs yi ñu nekk benn. waaw maanaam ni ko Diouf waxee léegi nii. mbir yi équipe la Sud FM équipe la. dafa am ay kilifa am ay maanaam équipe la. dëgg la système de santé bi mënul nekk benn jëmm. équipe la c'est toute une équipe. ku nekk ak li nga wax a def. dëgg la. waaye su kenn nit rek bëggee fab lépp lu mel nii mooy am. absolument waay. man lenn rek laa bëgg. mooy que ne président Macky Sall mu jox ndigal Marie Khemesse Ngom Marie Khemesse Ngom ànd ak képp koo xam ne ni war na ànd ak moom. ñu dem toog ak njiit réew mi ñu diagnostiquer tous les maux du secteur de la santé. ñu teg ay solution bu laajee ñu tëju ñett fan laa wax. ñu def ko. très bien parce que tëju nañ fi ci lu nekk. d'accord. président Macky Sall toog na ku nekk. waaye nag toog ak acteur de santé yi. loolu buñ ko defee. Sénégal dina am jàmm. dëgg la lu mel nii dootu amaat yàlla fi gis. amiin yàlla bu mu fi amaat nag yàlla bu mu fi amaat. jërëjëf yàlla bu mu fi amaat jàmm. jërëjëf ñu ngi lay gërëm di la sant waaw di gërëm baax ñi nga xam dañuy envoyé tamit message comme ñeneen nañu xoolaat l'arrêté interministériel 5945 bi nga xam ni mu ngi daté depuis 1969 ñu renforcer li nga xam ni moo di moyen DPC direction protection civile mettre en place ay services de sécurité incendie dotés de personnel qualifié dans les ERP IGH ak ICPE waaw kon nag mu doon ñi nga xam ne léeg-léeg seen xel daa màcc jëm ci wàllu yii daal ñooy di baaxee tamit ci ni ki mel ñu dëgtal leen lii daal di ko ne waxtaan bi. di loo ci xam pharmacie nationale d'approvisionnement émission bi di loo ci xam pharmacie nationale d'approvisionnement moo leen koy may pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA di leen taxawu ci ay garab ci générique muy garab yi nga xam ne garab yi baax la yomb te wóor te ngeen soxla ko fépp fu ngeen nekk te mu jëm ci ñëpp
ñu xamal leen ne PNA mu ngi ci région yi nekk ci Sénégal yépp. office national bu assainissement bu Sénégal ñu di ko wax ONAS dafa dellu di ñaaxaat askan wi ci mbalit yu dëgër yi nga xam ne moom la ñuy faratal di sànni ci bépp réseau ONAS nga xam ne ndox yi du mën a dem ni mu ware di jur xet gu bon di indi ay jafe-jafe ci sunu dëkkuwaay ak li ko wër képp ku nemmeeku nag yii gàllankoor ONAS tegal na leen fi numéro bii ñuy wax 81 810 12 81 810 12 numéro bii ñu leen jox mën ngeen cee woote waxtu wu ne bés bu ne ONAS dafa taxaw jonn ngir sellal sunuy dëkkuwaay ak li ko wër. PNA di pharmacie nationale d'approvisionnement ak ONAS office national de l'assainissement du Sénégal ñoo leen di may seen émission loo ci xam ak El Hadji Moussa Thiam. voilà jërë ngeen jëf Thierno bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM ñu jël ñi ci ligne bi asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Moussa. waaw. xam nga fanaan. ñoo ngi sant Alhamdulilah tarikala. maa ngi tudd Aliou Niane. Aliou Niane foo ñuy woowee. seulement de maa lay woowee nii Kaolack. waaw Kaolack. jërëjëf sëñ Niane bisimilah. waaye maa nga dëkk nag kër Ibra Niane. waaw. di ñaanal ñëpp jàmm ak njëgu xar. amiin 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 amiin. sëñ Moussa. naam. maa ngi jàllee xalifa général de Tidiane. ak xalifa si Baye Mbacke. mais problème mu Tivaouane bi xalifa bi waxoon na ko de. waaw loolu moom. waxee su ko dëkk foofu Tivaouane xaw ma Sawlu sant xaw ma. moom it waxoon na ko de. Moussa man ministre bu bees maa ngi koy ñaan affaire politique bu mu ci dugg lu tax ma wax ko. ministre bu fi nekkoon Abdoulaye Diouf Sarr. élection yi passé doon na campagne doon nañ ko campagnal. man nag d'accord ma ci woon ndax Moussa juróomi secteurs yi képp ku ñu ko dénk chef de quartier sax waratoo ko bëgg. man li ma jàpp man. waaw. waaw. li ci jiitu Moussa mooy santé. sécurité. enseignement. waaw. transport. commerce. juróomi secteurs yi képp ku ñu ko dénk. waratoo nekk sax président groupe waratoo ko doon. dafa bari problème te neexul lijjanti. waaw. waaye képp ku ñu ko dénk Moussa nga réussir ko 70%. man d'accord naa ñu fal la président Sénégal man d'accord naa loolu. d'accord léegi Moussa affaire sécurité bi. man de doon ma ko waxoon naa ko lay doon. waaw. transporteur dañuy grève le premier. ak le 2 le 3 man ci tali bi laa fanaan ba bët bi le 4 laa ko jóge wax Babacar Sall Thiès. man ko Babacar. le 4 décembre 2022 bala ñu fa àgg di nga dégg loxo di nga dégg gémmañ. est-ce que. mun ma lu tax man ko agresseurs yi ak sàcc yi. jaar ñu ci géej gi jaar ñu ko xam ñu jaar. waay. da ngay def 300 kilomètres. doo dégg benn am lu waa ne noo sant wala noo tudd. waaw te mën koo passé. man Babacar dama nekk ci tali bi. gis nga autoroute boo fi jaaree Dakar boo wëree rond-point 6. waaw. jëm Colobane. comme bëccëg xale góor yi traversé autoroute yi ñaari autoroute péage bi ak bi suuf yëpp comme ni mu leen neexee ñooñu li ñuy wax. tey xaaju guddi 2 heures du matin 3 heures du matin. waaw loolu yéeme noonu. et ma bële passé fekk naa benn xale bu ñu fa mu autoroute à péage bi. tey. xam may woo ko ak policiers yi oto ko fiir. wallaay ñu dox. yéeme te balaa buntu ci rond-point bi ngay jëkk a jot fekk naa fan yee ay xale yu góor yu am saret 4 heures du matin. benn xale bu góor moo ko téye yeneen ñaari xale yu góor jëkk tali bi ñooñu li ñuy dox. te Moussa boo barki dem naa la fàttali benn xarit ma ni ko. ma sañoon policier ak gendarmerie di ngeen del ci waat ci tali bi. tey. ndax daa am mbokk homme de loi. dëgg la jaajëf. Moussa yàlla yokk ko salaam. amiin amiin jërëjëf sëñ ñaan ñu ngi lay gërëm sant ci intervention bi kon ñoo ngi koy gërëm na si loolu la ci xam ci li nga xam ne mooy la ñuy waxtaanee kon nag ñu xaar keneen ci ligne bi rek ci 88 628 98 98 asalaamaaleykum. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam El Hadji Moussa. naam. Diop na nga def. sant yàlla Diop bisimilah ñu ngi lay nuyu. leen ziar di leen baal wax di leen baal wax ñaan yàlla boole ñu jéggal Moussa di ñaawlu rek li xew Sénégal vraiment wër na àdduna bi man dama gis ne rek tàggante la goo xamante ne wax dëgg yàlla ñi ñu jiite am na ci responsabilité bu rëy waaw nañ ko assumer nag quoi parce que affaire bi du wàccee ministre de la santé volonté politique la ak priorité yi waaw ak jël ay mesures yoo xamante ne da nga mën a maanaam prévoir loo xam ne ñëwagul. mesures de sécurité yi ci war yëpp. da nga ko war a jël. parce que da ngay am gàcce sax boo dégloo ñu ne maanaam mesure de sécurité yooyu rek. jarul dara. dañu waroon prévoir pour li bañ a am du motu sax 1 million boo ko xoolee affaire yi appareil yooyu li muy jar. est-ce que.
mais les priorités ñoom pour ñoom sont ailleurs. politique politicienne. waaw def loo xamante ne nit ñi wane ne lu rëy loo xamante ne nga ci dépensé ay milliards lu jeex ba duñu amal nit ñi benn njariñ bu wane ne rek maa ngi liggéey te mbir liggéey bi du sa alalu bopp alalu sénégalais yi la. parce que ñun ñoo koy fay. waxuma la ñun sax mais suñuy sëtaat ñoo koy fay. parce que booy dem da nga dem sa yoon. mais bàyyi ñoo bor yi. kon il faut nañu xoolaat seen bopp bu baax xool seen diggante ak borom. xam ne waxuma la sax responsabilité réew responsabilité kër rek. ñun ñii rek suñuy kër rek am na ci responsabilité devant Dieu. waxtaan ma la toll lu réew nag. caaw waxtaan ma la toll lu réew. wallaay am réew kenn du ko caaxaanee. nañu bàyyi politique politicienne ak alal di ñuy yàq te xool priorité yi. lii nga xamante ne mooy santé mu di njàngam di sécurité. ma ne loolu mooy priorité ci réew. dëgg la. soo ci jógee nga dem ci autosuffisance alimentaire. waaw mais bu fekkente ne yow yaa ngi ci politique politicienne. et puis les postes là faut pas que ñu jël politiciens yi di leen ko nommer nañ xool l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. kenn newul doon nommer politicien mais politicien boo nommer tamit na nga ko jox un poste boo xam ne am na ci compétence am. mu liggéey ci. mais boo dégloo suñu hôpitaux yi li fi nekk da ngay am gàcc sax même foofu ci hôpitalu kii boobu il paraît que sax fi étage la fii kii wayu nekk ay étage la étage boobu sax jigéen ñi amuñu sax ascenseur pour mën a yëg ci kaw ku ci feebar léegi buñ la war a yéegale ci kaw nan ngay def ay escalier te xoolal loolu. waaw xam nga d'habitude dañuy jël ay poste ay centre de santé di ko def ay hôpital di ko transformer ak yu mel noonu yooyu xam naa du faral mooy indi yu mel noonu ndaxte nag bërëb yi tamit da ci am solo. waaw mais booy transformer tamit. booy transformer ba mu la ca war hôpitaux yi boo gis rek war naa am ay comme ascenseur. waaw parce que yu bees maa ngi déglu benn bis ci hôpital de Kaolack boobu. waaw. benn handicapé di wax ay problème yoo xam ne seeram day daw. léegi nag foofu lañ ko bàyyi ci véranda bi lañ ko bàyyi parce que escalier mënu foo ne yéeg. balaa amee doom ci véranda yi. waaw. hôpital boo xam ne amuloo sax ascenseur. d'accord. te loolu dafa ñaaw. si en termes d'équipement. il waaw faut que ñu jël. waaw il faut que ñu équiper lépp même bu fekkee dafa am boo xamante ne centre de santé la woon. ñu bëgg ko def niveau 1. mais nañ jël toutes les mesures yi ci war parce que alal jaa ngi fii. mais dañ ko dul def fa ci war fañ ko war a dul def fañ ko war a def lañ ko dul def. très bien. nañu bàyyi caaxaan yeeg tappale yi te liggéey réew mi te xam ne avenir u xale yi vraiment nañ leen xalaat. sunu 70% de notre population la jeunesse. cette jeunesse là il faut ñu liggéey pour ñu am espoir. parce que bombe à retardement la bis bu explosé leneen dina amaat. nañ ci bàyyi xel te bàyyi politique politicienne. jërëjëf te jublu ci liggéeyu hôpital yi. liggéeyu école bi. mais liggéeyu sécurité. jërëjëf bàyyi di calculer ay nu ma yàggee ci réew mi ay nju jaajëf tappale ak ñi nga xam ne dañuy jël sànq suñu alal ñu leen di protéger dañu ko bàyyi. jërëjëf Diop. responsabilité bi du kenn ku dul ki njiiti réew mi ak tous les responsables yi nga xamante ne waroon nañ cee jublu liggéey seen liggéey te defuñu ko. jërëjëf Diop ñu ngi lay mais buñ ko jiñ yàlla de ndogalu yàlla nañ ko bàyyi. def suñu njuuj njaaj ak suñu tappale ba téye fekkuñu ci ñu naan ndogalu yàlla suñu loxo moo ci nekk dañu bàyyi tappale te liggéey. jërëjëf Diop ñoo ngi jégalu. ñoo ngi lay gëm sant sëñ Diop ñu mën a jël ñeneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 asalaamaaleykum allo allo waaw kooku dafa mel nu ñàkk nañ ko de ñu xaar keneen ci ligne bi asalaamaaleykum allo allo allo. waaw day tëbaka ñëw rek ñu xaar ñeneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 asalaamaaleykum allo waaw may leen ma rek la mbir mu ndaw fii rek ñu jégalu ci tuuti waaw voilà ñu xaar asalaamaaleykum. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ Moussa na nga def. maa ngi sant alhamdulilah kooku. man Aliou laa tudd maa ngi wootee bitim réew quoi. bisimilah. jërëjëf. waaw Moussa gis nga nag instant yi. xam nga parce que dama yàlla politicien dañoo yaakaar ñu gën a ñor quoi. mais problème bi génnee Diouf Sarr. ça ne veut rien dire yow yaa dindi premier ministre. waaw. décision yi di jógee directement sa kaw si yow di dem si ñeneen ñi. donc Diouf Sarr exécuteur bi la rek. c'est ça mais président mun tax président bu fekkee lu baax ñu ne président
bu fekkee ne ay affaires yi ñuy tere ay manifestations ñu ne président bi yëg na lu kenn yëgul. mais bu fekkee lu yàqu ñu jéem ko ci génne quoi il est responsable. il est responsable moom responsable parce que yéeg na bu baax hôpital bu nekk bu fekkee lépp lu xew ci dëkk bi xam na ko kay. xam na hôpital bu nekk lu ko am. moom dafa ñëw nit ñi on espère que bu ñëwee day commencé ci base bi ñu commencé defar beneen Sénégal mais moom dafa ñëw rek yéeg ci kaw. bàyyi fondement boo xam ne dara baaw. di defar ay affaires yoo xam ne ay defar baax na mais nañu commencé ci suuf ba noppi. di dem ndànk bu ñu yàkkamti parce que tamit pour yàgg fii taxul nga def ay affaires yu extravagant yooyu. dafa yoo am na yoo xam ne boo ko defee même doo fi jógee sax nañu xam ne kii de def na fi lii. waaw. nañ xam ne kii def na fi lii mais da ngay bàyyi ba affaire yi dëkk mu dagg ay visites yoo xam ne amul sax benn njëriñ ñëw wax day ngeen. déet waay visite am na njëriñ kay. pour dire quoi. mais xam nga tamit foofu tamit population yi tamit man nga def laa leen ñaan quoi. affaire bi nii mu dal nañu bàyyi wax ay ndogu yàlla nañ ko topp. ci yoon absolument bien sûr. c'est ça le problème nañ ko topp ci yoon amul ñu ñëw jox la ay saaku ceeb. ñetti litre d'eau ñu jox la quelque xaalis nga bàyyi non. lii léegi dañoo war a population dafa war a exigeant. rey nga tam nga ba sama doom ree dañ may wax lan moo tax. ba noppi nañ dem ci yoon ba jusqu'au bout. amul ay intervention nañu bàyyi noonu yàlla. mais justement loolu la ñu wax nee nañ képp ku ci loo xam ne wax dëgg yàlla c'est jàpp nañu sa loxo kii te mu doon teef wax dëgg yàlla yoon na dal si kaw. le procureur dégg nañ ko. bu fekkoon ne dëkk bu jaar yoon la ñu am. du ñoom ñooy commencé rek ne day jaar yoon non. li ñuy waxati dañuy dellu toujours ci assemblée bi. bu fekkoon ne assemblée boo xam ne assemblée bu jaar yoon la. waroon nañu am commission boo xam ne commission santé la mu woo gaa yi fekk santé bi ñu teg leen. ñu expliqué leen ñoom amuñu problème ak président bi ñun député yi la ñu war a dégg li ñuy wax. ñu ne gaañ lan moo tax lii lan moo tax lii lan moo tax lii. bu fekkee dafa am ay poursuite ñëw loolu lay dëkk bu normal yi. dëgg la. matière bu nekk war na am commission boo xam ne mi nga assemblée nationale. pour ñoom ñu parce que ñoo fa nekk population bi. ñu enquêté xool affaire bi nan la war a jaar. dëgg la. c'est ça mais nag mais Moussa c'est pas la première fois balaa may dañuy wax dootul amati. Linguère amoon na mais tey jii kon doon woon dara tey dafa doon Linguère doon woon dara. absolument dara la kay. vraiment. ku jigéen ci gaañu Louga doon woon dara kon. oui absolument. donc c'est inutile ngay toogaat di wax dootul. mais c'est pas seulement ci milieu santé bi parce que aussi y a le problème entre les enseignants ak li nga xam ne moo di kii bi ndaxte accords yi ñu waxoon ni def nañ ko wala la ñu nangu woon ni léegi xam nga delluwaat nañ si ba coow judduwaat ci ba fu mu ne nii njàng mi tamit jafe-jafe la fépp daanaka daal foo laal mu metti. mais ñoom dañuy jéem a boole enseignants yi ak population. te loolu moom moo war yow da ngay signé benn affaire. jéem ko doxal bu fekkee ne da nga def am ay gànt nga waat gars yi ne leen man de li ma bëggoon dama am gànt. mais ils ne disent jamais la vérité. ci secteur yëpp sécurité moom amul Sénégal parce que man Moussa dama lay wax daal parfois damay ñëw damay doxantu ba suñu usines yi. mais da ngay gis gars yi ay cerax la ñuy tuddee. waaw. kenn du liggéey ak gàllu de sécurité kenn amul benn sécurité te loolu moom mooy joxul dëkk quoi parce que yooyu yëpp branche yoo xam ne day jox ñeneen liggéey quoi ñeneen lay jox liggéey mais yooyu yëpp dañ ko négligé gars yi ay carax la ñu dëggee ci usines yi ñii di liggéey ci maçon yi kenn du sol casque kenn du takk ceinture kenn du takk mais tubaab dañoo rek la ñu rawee parce que dañuy respecté waay waaw dëgg la de waaw loolu kon ci comportement yi la ñuy war a soppi déjà ku nekk xool waaw loolu ku nekk am na ci rôle boo ci war a joué daal incha allah ñun ñëpp ci am rôle bu ñu war a ci parce que ci comportement yi même inspecteurs yi gars yi di wax noonu mais usine bu nekk war na am des représentants yoo xam ne dañ leen di jàngal bu nu ñu koy waxatee bu lakk amee balaa sapeur pompier yi di ñëw nan ngeen war a comporté woo nan ngeen war a def bu fekkee day am gravité bi wàññeeku nan ngeen war a def. mais lépp day am lépp ñun man daal. jërëjëf ñun daal suñu baax waal. jërëjëf parce que tubaab yi da ko si ay affaire am xaalis. am matériel. non mais dafa am ay affaires yu ndaw yu ñuy respecté. dëgg la am na solo loolu moo tax économie bi fii di dem parce que du économie yi yëpp moom mën nekk ay da ngay dem ci dëkk tubaab yoo xam ne amul économie yu ngand yëpp ay économie yu ndaw la
dëgg la jërëjëf mais dafay am ay suuf yoo xam ne ñoo siy nekk. seen kii di defar dàll. kii di defar kaf. absolument yooyu la ñu war a topp. jërëjëf daal président bi daal dëgg-dëgg nañ dimbale rek si yenn discours yi dem waati waawoon sax dañ ko waroon a gàttandu won ko ne vraiment ils sont fâchés c'est ça le problème loolu la quoi. jërëjëf moo mu dem rek dugg ci kër sëriñ bi rek toog foofu di waxtaan. jërëjëf ñu ngi lay gërëm sant maa ngi lay gërëm sant ci intervention bi ñu daal di dégtale lii daal di ko ne waxtaan wi. jërë ngeen jëf Thierno bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5 tey ñuy waxtaanee rek ci ay ñaari tomb yoo xam ne daanaka ba ñett sax jàpp ci li nga xam ne mooy jafe-jafe ñuy jànkonteeg jamono yi yenn yi nag ñu jàpp ni daanaka loolee ñu dindi faral li ci jëm ndaxte nag li jëm ci wàllu lii di daal agression yu bëri yi ba tax ni sax léeg-léeg askan bi di fajal seen bopp ba xaw see am daal tiitaange léeg-léeg sax mu doon loo xam ne lu yéeme la waaye teewut tamit naam police sax naam bu nekkee mu ngi def liggéey bu mucc ayib ci teg loxo ñi nga xam ne dañuy faati bakkan ak yooyu waaye li jëm ci wàllu prévention bi foofii danañ ci war a liggéey beneen prévention bu ñu war a tamit jëm mooy dem ci li nga xam ne moo di bërëb yi dajale nit ñi tey nit ñi di fa dajaloo te léeg-léeg muy bëri di làkk boo ay nit sax di ci ñàkk ay bakkan mu doon loo xam ne daanaka lu ñuy nemmeeku la jamono ji te fu mu ne nii ñoo ngi naan marché yeeg ak yeneen ak i bërëb yeneen bërëb loolee mu doon loo xam ni ñu tax ni daal nan lañ ko war a def boo ñoŋal ko ba li nga jëm ci wàllu daal sécurité bi ñu jël ñi ci ligne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. naam. ñu ngi lay nuyu bu baax de incha allah. maa ngi lay fay kooku. man la Moustapha. Moustapha bisimilah. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ah waaw. ma ne ko xanaa di jaalawaat suñu sët yi rek. waaw suñu sët yi daal wax dëgg yàlla. waaw ñu ngi koy jaalawaat di ko méttilu di ko naqarlu. bu baax a baax a baax a baax. waaye nag ah yàlla na fi yem. waaw monsieur Kalma moom. monsieur Kalma moom day calmer rek. kuy monsieur Kalma. ah ki nga xam ne saa yu problème bi bàyyi gars yi di yuuxu wooy bu leen noo dégguma yuuxu leen bu baax tant que yuuxu ñu ba ñëpp xam ne yuuxu am na. du am benn réaction bu ci am. Sénégalais yi jooy nañu hôpital yi ba taay. Sénégalais yi jooy nañu li hôpital yi ba taay. jooy nañu li sécurité ba taay. jooy nañu li éducation ba taay. jooy nañu li nga xam ne moom mooy comment dirais-je corruption parce que gis nga li xew ci biir Sénégal lépp dafa bari sëñ. c'est parce que xam nga ñun amuñu culture dogaale mbir. ñun dañoo am culture wàllu. waaw. tant que problème amul du ñu jël solution du ñu jël ay mesures. batalu Joola ba mu fi amee gis nga mesures yi ñu jëloon. mais dañoo jékki-jékki rek jaaraat ci mbay mi. wallaay lu yéeme kay moom. gis nga lii nii président Macky Sall joxe na déclaration nee na affaire bi vraiment di leen xool xam nga mel nga pour lot égat dinañu xool xam nga nan la ñuy def xam nga. enquête waaw déedéet waaye sëñ bi tamit waaw nañuy rafetal kàddu gi waaye. non boo gisee ma ne égat parce que waxin bi. waaw xam nga di ñu répéter même chose. d'accord même chose ouais, à c'est tout ça. moment. y a pas de souci mais on avance waa ci njëkk ak teg. Merci. quoi am na ci solo. parce que am na yenn yi nga xam ne. des fois. vraiment du ñu soxla ay yenn calmants yi xam nga lan la ñuy soxla. Sénégalais yi li ñuy jooy ñu ci teel a jóg avant musiba di am. maanaam dañu am problème anticipé ci ay mbir waa ci li ki jëm ci wàllu sécurité wala ci wàllu mais nag gis nañ ni daanaka gars yi tamit léeg-léeg ñu démanteler ay bande de malfaiteurs wala jëm ci wàllu peut-être ci wàllu lakk bi ngay wax. non xoolal gis nga ci lépp. ci lépp. d'accord ñun Sénégal jamais ñu dogaale. ñun dañuy xaar ba mbir ñëw. ñu ciy doog a jóg. waaw. te gis nga ministre bi ñu dàq ni. ministre yi ñu war a dàq bari na. comme ñan. ministre yi ñu war a dàq bari na santé
moom moo ci gënoon a métti. ak li nga xam ne moom mooy sécurité ak li nga xam ne mooy éducation. parce que gis nga éducation bi. xam nga ñoo ngi naan xale yi mais xale yi mais éducation bi la rek. dafa am yi nga xam ne njiitu bi waruñu ko may ba mu fàtte li nga xam ne moo ko war ci askan bi. muy ñett yi ba ci ñeent. waaw santé bi ñuy wax. éducation bi li nga xam ne mooy sécurité bi ak li nga xam ne mooy transport bi. gis nga ñeent yooyu noonu ci biir dëkk lu mu néew nit ki ndax mun na koo respecté parce que xoolal gis nga ñeent yooyu yëpp ay bakkan la géré. dëgg la absolument. benn bi nga xam ne nag moo ci gën a am importance mooy xoolal éducation bi mooy lan li nga xam ne moom moo lay éduquer mun laa teg ci yoon pour ëllëg. nga am benn éducation bi. mais gis nga président li muy def nii bien vrai dafa ëpp doole commandeur dafa ëpp doole ministre bi. moo koy liggéeyloo moom moo jàpp ni xam naa ni. du ëpp doole kay waaye rek moo ko yilif rek. mais ñun nag ñun ñoo yilif monsieur le président. waaw. moom si boppam moom muy dàqe. moom dañ ko war a dàq. wala moom mu dàq boppam. waaw boobu jot incha allah. démission ñun amuñu culture démission. waaw. démb rek maa ngi koy wax. président France def na fi benn mandat. waaw bon. xam ne Antoine ko gis na ci moom mu démissionné nank tegal leen ko nank. mais ñun xamuñu démission. d'accord ñun dama ne la xoolal. problème bu amaatoon léegi. nga gis ñu daal ne waaye ndeysaan nga gis ñu def seen délégation xam nga ñëw taxaw commencé. expliquer Sénégalais yi nga Sénégalais yi soxla ñu loolu. Sénégalais yi dañoo soxla ay affaire bi. d'accord bëgg ay autorité. pas crise d'autorité dañoo am ay crise d'autorité actuellement. te gis nga nag ma daaneel la foofu gis nga. waaw Sénégalais yi. Sénégalais yi kontaanuñu ci éducation. Sénégalais yi kontaanuñu ci sécurité bi. Sénégalais yi kontaanuñu ci gouvernement bi. Sénégalais yi ñu ngi demandé président Macky Sall na ko leer encore ne mu ngi toujours en sursis boobu ñu ko wax noonu bu mu yaakaar ne avec boobu noonu dañ ko jëlee ni si air bi rek de. sursis boo déggee ñu ne il a sursis c'est parce que Sénégalais yi. ñu ci bëree. très bien ànduñu ci lu muy def mere nañ ko trop. jërëjëf kon donc na fait tout attention. na fait gaffe. jaajëf Sénégalais yi nag ñu ngi toog di ko déglu nag. jaajëf yàlla yërëm. jërëjëf Cheikh Moustapha kon ci intervention bi ñu jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 bu nekk am na ku nekk ci ligne bi waaw ñu daal di koy dalal asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu nuyu nañ la. naa ngi leen di fay. voilà man kii événement bi. tur bi ak fu ñu woowee. man la Cheikh Faye. waaw Cheikh bisimilah. léegi man bi ma déggee keroog ñu ne hôpitalu Magatte Lô bu Linguère bi. réceptionné nañ ko defaraat ko. waaye maa ngi naan mais ñii bi ñu defee lii ñoom centre néonatologie yëpp la ñu war a ne nan lañ koy defaree. waaw même bu ñu mënul defar yëpp itam ci saa si. ñu ne yan mesure transitoire la ñuy jël pour yeneen yi. waay. absolument xam ni lii teg nañ ko lii mën nañ ko def mënuñu def lépp ci benn yoon. mais nag ci hôpitalu Mame Abdou Aziz bi ma déggee directrice bi mu wax laa moom parce que li ma doon ŋàññ parce que li ma dégg mu wax ko foofu am na ay nu mu tuddati ay extincteur am na détecteur de feu. am na ay kii de signalisation. waaw donc vraiment ci hôpital boobu je pense qu'il y avait tout. pour maîtriser wala dara. absolument bii nag moom moo tax ma ne boobu moom peut-être ndogal la. waaw parce que li ma dégg ñu wax ko personnel bi yëpp li ñu war def nañu ko. oui. parce que quand j'ai entendu mu ne nii. am na. waaw parce que administratif. am na astreinte technique. daal ne astreinte administratif passé na à 18h passé war na à 21h. taux bi am 21h48. donc nag kuy wax ak yàlla xam ni ñooñu moom sàmmonte nañ ak seen àq. oui. sur le plan personnel. fàggu nañu. bii nag moom ndogal la. peut-être bu Linguère mën nañu wax ne am na sàggante. négligence oui. am na sàggante. mais bii moom. d'accord ku waxal yàlla rek. waay. par parloo
xam ni personnel bi def na la ñu war a def. d'accord gynécologue yaa ngi fa yëpp nga fa. mais nag bu dara amee itam foog ñu saytu. waaw xool li ko waral pour ñeem a xool ci yeneen bërëb tamit balaa mu leen dal. ñu gën a joyanti defar mu gën a. dëgg la joyanti waaw dëgg la. il y a une négligence humaine sur ça. absolument def nañ li ñu war a def. mbir nag du doy. waay bu dara jéeyaabee daanaka. d'accord lii fàtte woon nañ ko nañ ko gën defar. waroon def nañ nañ ko gën defar ñu defar. d'accord yàlla baax na parce que bu ñu dégloo tamit ñoom seen version peut-être l'enquête bi nga xam ne moo ngi en cours dina mën a déterminer réellement ku nekk tamit degré de responsabilité am foofu tamit boobu. dañ ko bàyyi gi yor wàllu woowu. voilà daañu ko bàyyi ak ñooñu war waaw incha allah parce que ñëpp defee la ñu war def bu enquête waree am war na am. incha allah waaw ñoo koy def. daañu def mais nag boo leen dégloo itam ñëpp wax nga xam ni nit bu dee wax dëgg daa xam ni kii li mu. waaw am yenu na maanaa waaw. nit bu dee wax dëgg. daa xam ni kii li mu wax yenu na maanaa. absolument parce que ay firnde yi la bu ne bi ñu defaree centre bi Bureau Veritas moo réceptionné travaux yi. réceptionné ko travaux yi maintenant nag dana am enquête parce que itam même bu doon benn nit la bu doon kii wax bu fukk ak benn. d'accord benn nit rek. parce que dafa fort. mais justement ñun c'est vrai que fait yi am na mais tamit pour l'avenir dans l'avenir pour que yeneen bërëb yi nga xam daanaka day daloo ay nit ñu ne lañ ko war a organiser loolu tamit mooy solo si waxtaan wi. waaw mooy solo si waxtaan bi c'est-à-dire que buñ ko yemale rek ci centre néonat wala ci hôpital yi da ngay xool jàkkay Sénégal yi jàkk yëpp ngi tabax étage yëpp ci Sénégal amul benn bureau de contrôle bu ñëw ni jàkk ji ni mu tabaxee normal na wala dara ba dañuy toog ba mu màbb ci kaw nit ñi ñëw ñëwaat di tàqante. d'accord ci fépp la. ñuy mën a di yow ak ci ñun. waaw suñu kër yi da ngay gis waañ yoo xam ne kër gi dana am fukki portable yoo xam ne bu ci nekk jar na 300 000. waay te mënul am extincteur boo xam ne. waaw c'est vrai. waay extincteur jarul ñaari junni sax walaay. waaw ñaari junni te kër gi daa fi ñeenti portable yoo xam ne bu ci nekk ëpp na 200 000. waay jërëjëf. te problème wala problème sénégalais moo war takku repensé wax lan mooy priorité. waay si moom. bu ñu ko jëlee politique rek ak ci acca nañu dàq Diouf Sarr. da bu fi ay nekkoon wala Modou Pouye dafa tax jéew ji du am. donc foog ñu xool ñun Sénégalais suñu biir. nan la dëgg la si comportement yi absolument. chaque jour wax ko. jàkk yi fi ngi tabax état dafa concours. waaw. def ko concours sa protection civile waxu ci kenn waxu ci. waaw toog ba mu ne yàlla na ko yàlla musal ba du am. mais bis bu dee jiyee sa la ñuy toog. waaw ku ne waroon nañ ko jaare. dëgg la walaay ndeysaan. protection civile. te ku si ñëpp jàkk ji mënoo étage ñu xeex ak yow ne la jàkk yi tax duñ ko def étage ñun. waay yéeme na. benn maçon bopp koñ lañuy daje benn comité de quartier ñu tabax seen jàkk dem seen yoon. waaw yéeme na jërëjëf. waaw jërëjëf yal na leen yàlla fay. amiin jërëjëf ci xalaat wi tamit mbokk moomee ci lu mu si intervention ñu xaar keneen ci ligne bi asalaamaaleykum allo. oui salaamaaleykum. kooku. El Hadj Xaas Mbaye Mbacke Bawol. acca bisimilah sëñ Xaas ñu ngi lay nuyu. sëñ Moussa. naam. ñoo ngi leen di ziar. ñu ngi lay fay jërëjëf. di siyaare waa Tivaouane di leen masawu di siyaare waa Ndakaaru it ci gan gu tedd googu ñam muy sëñ Mountakha Bassirou. ñu ñaanal suma sappe boobu sëñ Bawol ndeysaan wax na ba yaram mi xaw a tàng. wallaay xool wee ci fees. non li mu wax dafa métti nag sëñ Moussa. li ci gën a métti nag Moussa mooy agression yi. xam nga lakk gi moom comme ni ko waa ji génn léegi waxee. mën ngaa comprendre sax xam ne lii. waaw ni ngi def am na erreur technique am na. ndogalu yàlla bokk. parce que li bool wax. 2022 ñu ne courant moo taal hôpital. war nañoo wees foofu techniciens yi war nañoo wees foofu. ñuy gagné marché yi nañuy seen kéemtalaay kat rek seen akulaay taalaay. parce que gagné ab marché ñu nga ko installé courant nga jënd fil yoo xam ne wala nga jënd contact yoo xam ne du origine. loolu vraiment mu tey day am même sa kër rek da ngay toog ba mu yàgg nga toog ba mu yàgg benn contact bi tël sote wala nga toog ba mu yàgg benn fil ruy lakk. parce que li ko waral mooy boo jëndalul sa bopp matériel ki ngay jox pour mu installer la matériel ba nga ko wax mu war koo jënd du ko jënd. loolu it nañ ci bàyyi xel parce que foofu lu mbooloo bokk dañ koy sàmm te di ko waggar. bu dee wàllu hôpital yi président yi bi mu ñëwee léegi ñeenti hôpital yi mu fi defar yaakaar naa ne yëpp mën nañ koo seetaan. même bi ne Touba nit ñi dañ fi dugg sa jàpp ne Europe lañ nekk. bërki démb rek laay dégg ñu ne bata bi ñëw na. waaw 10 étages la yoo xam ne dañuy opéré dégg naa médecin bi ne am na opération yoo xam ne sax mënuñu ko woon dañ leen daan yóbbu France wala Europe ñu koy opéré dañ lay opéré fii doo fay benn dërëm. man mii di wax ak yow fii ci Touba Mbacké
sama doom dafa tee bokk am na ci ñoo xam ne mooy ñeer oreille mooy ñi am fantôme xale yu juddu indaale ay handicap dañ leen opéré gratuite fay non ñun koy wax dëgg yàlla suñuy fajkat macha allah ci fànn woo koy maara dem si waaye nag mag ñi nga xam ne dañoo am ay bët yi métteeg yi def nangam opéré nañ leen fii chaque jour ñu opéré nañ ay 4 ans duñ fay dëgg la léeg-léeg man yóbbu naa sama bàpp fay ci 400 et quelques mille léegi comme bu ma wooyee opéré ma sama bàpp fay ma benn dërëm boobu def nañ benn pas mais beneen bi ci des mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo opté def métier santé dafa am lu képp solo loo xam ne dañ ko woyofal mooy accueil d'accord xam nga malade ñëw waaw foofu moom non foofu moom daanaka sax kii ñu fa mais lu gën a te solo si waxtaan si mooy ci li jëm bërëb yuy dajale ci li jëm ci maanaam kaaraange gi waaw kaaraange gi foofu mais xam nga ki ànd ak sagom ba ñëw koo xam ne daan lekk club yàpp mel ne booy jaw nga dem bu mënta lekk am nen nga ñëw naan ko da ngaa foo nekkoon da ngaa soof defal nii wëlbatikul nangam xam nga kooku yow jàppale woo ko da nga koy gën a sonal foo nekkoon ba ni dal la yow yaa ngi nii nooyi sax munoo ko bu baax nangam xam nga loolu baaxul ñoom ñi nga xam ne ñoo opté def docteur xol ba dafa war a laabir dënn ba yaatu tam téew làmmiñam jërëjëf waaye loo gis nett loo gis wax baaxul agression ne li ko waral ñàkk jom ak ñàkk nangoo liggéey doom waaw bëri na ci de am lu ñuy jomb te xam ne nit ngay sa doom ngir ngay doomi jàmm ngir sa doom door bi jëm wallaay jërëjëf yàlla fayal ñu leen jërëjëf Xaasima ñoo ngi koy gërëm si intervention bi ñu xaar keneen ci ligne bi asalaamaaleykum waaw kooku rëcc nañu asalaamaaleykum allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. El Hadj Moussa na ngeen def. ñoo ngi sant bu baax alhamdulilah. ñoo ngi ziar bu baax di jaajëfal ci liggéey bi. jërëjëf kooku. di ko rafetluwaat. Ablaye Ndiaye marchand. waaw Ablaye bisimilah. waaw man sëñ Moussa damay njëkk a dem si wàllu sécurité bi foofu laay njëkk a àtte. sëñ Moussa ñaata police lañ tijji. waat ñaata homme de sécurité lañu recruté waat. temps yi waaw. ah bon war na ñoo wax lu tax. ndax ñi yañ tijjiwaat bëri dañ tijjiwaat. lañu war ña ngi koy def. wala tey recrutement bi ñu def lañu war ña ngi koy def. wala lan la wala askan wi la. man jàpp naa ne police am na benn côté boo xam ne mi ngi koy def. parce que xam nga lu tax loolu. saa yu crime amee. waaw balaa yàgg ñu daaneel ko. waaw. te fan yi surtout fan yi li tax ñuy wax waxu sécurité Alaaji Moussa. mais du ay agresseur volonté personne la. ki ñu rey mbaaw li ñu doon wax ñaari xale yu doon séq naka sudul noonu. xale ba yam sax ñu faat ko. xaasim ba bi mujj loola mu def. dem ci nit nga fekk ko ci bérébu liggéeyukaayam yow doo reykat nit doo dara liggéeykat da ngay liggéey nga àndandoo di liggéey. loolu kenn ku ne mën na ko def. agression vol arraché nag bëri na ci dëkk bi. waaw. ñëpp di ko teg bët. tey buñ ne woon tey lii di moto képp ku ko yorete day am plaque. Alaaji Moussa ñooy topp di wax na sécurité am si dëkk bi ñooy njëkk a wax xale yi amuñ liggéey dañoo war a liggéey. waaw waaw surtout waaw. xam nga ñun au Sénégal dañu bëgg quelque chose de leneen ak sens contraire. gis nga li may wax dina xaw a diis mais dëgg gu mat sëkk la lu nekk si réew mi tey buñ xëyoon nag cag-cag yi rek kenn ku ne balaa ngaa dawalati li norme laajte lépp da nga ko war a wàccoo. yor sa permis yor sa plaque yor lu ñu lay identifier. am na ci solo nga dégg lu ne nga dégg ñu daal di koy wax. gis nga nit boo bëggee dara foo jaar nga di ko def. dëgg la. am na yoo xam ne mënut a ñàkk si réew. dëgg la. gis nga lii di rigueur. te rigueur ñun moo ñu manqué. waay. béréb yëpp nag laa la wax. bu mu si mun ci doon. ku mu si mun ci doon tey bu la neexee tey dama lay jox un exemple boo xam ne tey Sud FM. Baye Omar Gueye te mooy directeur. directeur général. waaw mooy directeur général. tey boo dikkee tey ñu ne Sud FM pour nga dugg fa en tant que travailleur foo jaar da nga war a sol tenue Sud FM. waaw. mais Baye Omar Gueye est-ce que moom mooy saytu loolu. déedéet daam ñu ngi koy jël. rôlam am na ku ko war a saytu. du gardien bi si buntu bi. dëgg la. ku ñëw mun a la solal tenue. waa gardien boobu bu deful liggéeyam. foo jaar day répercuté ci Baye Omar Gueye. waaw. indirectement parce que moom mooy directeur bi personne morale. dëgg la. mais pourtant du photo. te looloo bëri si askan wi ñu koy négliger. dëgg la lii di hôpital wala lieu public yëpp. seen africain moo fonkul wàllu technicité. waaw bu dee dañuy waxante te yàlla tax. wàllu toilette publique fonkuñ ko. waaw.
demal tous les lieux publics yi. oh là là nga xool seen toilette publique yi. hygiène bu bi dee am zéro na looy xool doo fa bëgg a dugg tuur ndox si mbedd bi moo lay gënal. wallaay ndeysaan. bon nag askan wi quel que soit alpha day metti. lu ñu bokk daal gérer ko day xaw a difficile léeg-léeg. lu ñu bokk dafa jafe. demal dans tous les lieux administratifs. amul koo xam ne dañ koy jox wàllu tënk boo duggee da ngay jël matériel ya nga xam ne état moo ko jëndoon mu dem bañ changé ko. da ngay jël rek ñu jël di sànni. di jël di sànni mu dajee. gis nga ni ñuy jëlee ki yor big bi di bind. sëñ Moussa bu dee université enseignant am na koo xam ne wàllu technicité tey si wàllu école bi lii di gardiennage lii di tout ce qui est matériel daa war a tegu si loxoom kooku daa war a nekk comme un fonctionnaire ni enseignant bi nekkee fonctionnaire. boo demee dans les hôpitaux tamit loolu la ñu war a appliquer. gardien man nangu naa gardien privé. mais les biens de l' état ça doit sécuriser par ñi nga xam ne état moo leen recruter. man loolu la sama xel nangu. dëgg la. mënuma tey un ministère nga xam ne askan wi ñëpp a ko bokk ñun ñoom moom police ñoom moom militaire ñoom moom gendarmerie. ñu dem di signanteeg des privés yoo xam ne peut-être seen gabar yi lañ leen jëlee. waaw defuñ formation de sécurité defuñ dara ñu jël dénk leen. absolument waaw yooyu tamit war nañ ko. nag bu yàqoo ñun ñëpp kenn ku ne da nga si am wàll. wallaay ndeysaan. nañuy teg politique bi fële gis nga politique. fu si munti doon ñun suñu réew yi Afrique yi. yàlla xam na politique politicienne bi moo ko yàq. dëgg la absolument. da ngay gis ñuy jël ay référence France. waaw. tey El Hadj Moussa wala Europe grosso modo. nga jël référence Europe man ñemewuma tey ñi ñuy wax ñëpp ku si jël référence comparé ak Sénégal. waaw kenn ñemewut a dox biir Europe nga naan benn affaire sànni ko si. déedéet sànni ko si mbedd bi te pourtant boo ñëwee Sénégal gi jëfee ko. waaw ndeysaan. kon dèjà booy comparé autorités yi rek yow en personne tamit yow population. war nga comparé ak nit ki population bële ak sa bopp. dëgg la comportement bi. bu doon réew mii ñu nekk kenn ku ne da nga defoon la nga war a def. gis nga ña sa kaw buñ defut lañ war a def sax askan wi buñ defee lañ war a def. force ñu fekk si leen def lañ war a def. dëgg la. responsabilité partagée la. dëgg la. nit nag buñ la wóoloo ba jël dara dénk la. lay sa waslu ak lépp war nga def ko ci wallaay ndeysaan. nga ma dem si wàllu hôpital yi. maa ngi jaale xalif général parce que tàgge boo gis am na jàppal diw. dëgg la waaw. ci waawoon ku ko tudd. waa kër El Hadj Malick a tax. dëgg la kon dañ leen di ziar Sénégal ku ko tudd jamono yi wàllu njiit. Macky Sall mooy tax. dëgg la. te olof moo ne tàgge boo gis am na jàppal diw. dëgg la. ñi nga xam ne seen njaboot yëpp loru nañ si. dëgg la surtout jigéen ñi. juróom-ñeenti weer nga ëmb ko. benn bés doom xaw laa yóbbu laaxira nga mucc tey lii am ndogal la. ndogal nag jullit lañ koy wax. dëgg la wallaay. waaye loo gis am na tàgge ni ko wolof waxee tàgge boo gis am na. am na koy tudd. loolay xew ci leen. dëgg la ndeysaan. xam nga man dama def électricien. mais demal temps tous les bâtiments wala si biir kër yi. duñ respecter les normes. parce que peut-être ka nga koy jox si chantier la ko jàngee nii. demul def formation. jàng ko xam norme. demal kër yu bari prise électrique yëpp yu si ëpp 1.5 lañ ko installé. installé wuñ ko 2.5. te alors que boo ko defee 1.5 El Hadj Moussa. waaw nga ñëw sa biir kër. waaw électricien ba installé la avec section diamètre 1.5. nga dikk yow nga dem jënd benn congélateur boo xam ne boo ko dugalee si prise bi day xëcc bu fort boo xam ne 1.5 attanu ko. waaw loolu en général day indi court-circuit. est-ce que. te matériel. ñun suñ kër yi ni ñu koy tabaxee dañuy tabax ba pare. au fur et au moment. yàlla di la may doole. nga jël dikk dugal congélateur dugal climatiseur. waaw te alors que kaka doon installé ba mu koy installé jàpp na ne fil na dugal rek mu tàkk. ndeysaan. bàyyiwul xel section yi nga xam ne moom la ñu war a respecté. kon daal gàttanu bi waa ji doon wax moom day anticiper. te invité bi dafa ko naw. xamul tax ma naw. man li ma dégg muy wax lépp xam-xam. te Sénégal dañu soxla ñu mel nii. waaw moom xelam dama lay jaajëfal yow. xamul tax ma lay jaajëfal. parce que damay gis ay plateau yoo xam ne dañuy invité ku mel ni man. xamul dara si li muy wax. waaw bari mu jël. non dama lay jox exemple rek. parce que dama dégg benn nit mu ne carte d'identité Sénégal 5 millions lañ ko defaree. te sa plateau boobu la waaj a waxee ne hôpitalu Tivaouane bi la fa war a lakk ñu war a ko fa def matul 1 million. ñu war a def ci inspecteurs yeeg yooyu. absolument waaw kooku man su ma ko déggee dem nettali keneen dem ko nettali. ci jamono ji nga xam ne ñëpp ay journaliste lañ. dëgg la ñu waaw Facebook xewee. wallaay ndeysaan. keneen dégg ko dem wax loola ñu ne déggal lii la. te alors que. dara li ñuy wax. il ne le maîtrise même pas. dëgg la. man moo tax gis nga Sénégal buñ dee wax rek te yàlla tax. dañuy jox ñi maîtriser ñu wax. góom bu rëy lañ am. dëgg la. xaw ma kañ lañ koy faj nag. dëgg la incha allah te kenn ku ne da ngaa war a indi sa alcool faj ko. wallaay jërëjëf nañ bàyyi parloo bi teg ko fële. jërëjëf nga xam ne réew mii ñun ñoo ko bokk ñun ñoo ko war a defar. jërëjëf du ay couleur moo koy defar. absolument dëgg la ay xalaat ñoom ñoo koy defar. wallaahi.
ndaw nag bu xëyee nangu wutal liggéey. ak mag mu liggéey ba retraité. lu ne dana sa dugg. yàlla incha allah. ndaw mu xëy nangu wutal liggéey agressé. jërëjëf. mag mu liggéey ba retraité nanguwul jaamu ji yàlla nanguwul def dara. dina wax chaque jour loo xam ne musiba rek lay doon. pour yàlla yàlla musal jërëjëf yàlla nañu yàlla defal jàmm. amiin jërëjëf ñoo ngi lay gërëm sant ñoo ngi lay gërëm sa di la sant Ablaye Ndiaye maçon bi la ñuy jël keneen ci ligne bi asalaamaaleykum asalaamaaleykum allo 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 waaw kon kooku rëcc nañu ñu xaar keneen ci ligne bi asalaamaaleykum. Moussa. naam. man li may njëkk a wax gars yi ñu gàttal ñoom tamit ci réew dafa cher. yow laay njëkk a wax bi mais yow da nga wax trop Moussa mais. dañu war a fi mu wax sa xalaat yi ñu lay may 2 minutes. waaw non lii du wax sa xam lii loo ci xam la ni da ngay wax ci xam-xam la koy teg. d'accord am na solo. sama crédit lépp ma jax ma ni. waaw. di jaale suñu papa suñu Babacar Mansour. waaw laay ndeysaan. ñaan yàlla xale yi foofu yàlla yërëm leen ko yëfat ci seen waajur yi. amiin yërëm yàlla jox leen ëpp loolu. amiin ndax yàlla mën na ko ndax xale bi amuñu bàkkaar. wallaay ndeysaan ñu ñaanal seen waajur yi. yàlla may leen xol muñ. ndax ñu la ma saabu ngeen la yàlla wax. wallaay ndeysaan. ñu ànd muy kat yi Moussa. man je crois que ñàkk entretien ñu bëri ndox mi fàtt nañu entretien. wax ci bâtiment la wala kër ëpp sax tamit def entretien. dëgg la soo ko ci yàgg sa oto paan. wallaay dëgg la. mais doo bàyyi ba affaire bi paan nga soog a jóg. nga door a jóg waaw. loolu de bëri si ñu nekkoon avant muy retraité. dëgg la de. chaque 3 mois wala 10 nga gis gars yi ñoo def entretien clim bi bëgg duñ bàyyi clim bi taxaw. dëgg la mais am na yenn société yi nga xam ni dañuy bàyyi ba affaire bi ci bu soog a ñëw def fii. entretien yi tubaab boo gisee ñu gën kii foofu ñoom entretien yi dama ko duñu toog bay ba affaire yi panne nga ñu soog a jóg ñàkk entretien dama yëpp maa ngi dégg duguma kenn wax entretien sa bopp entretenirul moom mu lompoñ no entretien moo tax li ñu mbal ñu ak yi am wallaay dëgg la ndeysaan ndax bu ñu def entretien gars yi ñëw techniciens yi électriciens yi ñëw ku ne ko xool lii kenn commencé na kii nañ ko changé waaw révision xam nga yooyu dafa am solo li nga am si benn bërëb wala kërëb nii ñu nañ ko saytuwaat mooy ku yor oto toog bu saagi saytu waaye nag il faut oto bi mbëkk wala kërëb rek wala kuruj rek ñu doon waaw culture boobu waaw yàlla war sama oto man duma xaar ba sama oto bi daal kii bi fii di saxaar wallaay ndeysaan damay toog dama kii bi ma dem def entretien non dëgg la il faut que ñu am culture boobu am na solo oto yi def 10 ans Europe bu ñëwee fii day may 4 ans la 2 ans la nam loolu ko entretien dëgg la da nga ci affaire agression yi vraiment que ñu état képp goo xam ne agresseur jàpp na la ñu nëpp ñu du sévère di la tëj ay 2 ans bàyyi la danga tëj 5 ans ba nga xam ne yow boo ko génn too amati doole pour agresser mais boo seetlee ay jël ñu am doole am kii dëgg la mais bu leen tey ci kaso bi pendant ci ba leen jox ba ñu seen lekk dund ba duñu am bu ñu génne tey dina am force pour agresser. déet waay c'est droit la ñu jox leen ñu lekk. maa ngi lay ñaanal jàmm quoi. dëgg la ñu gàttal nag nga baal Moussa yow sama frère la si monsieur Ndiaye la maa ngi lay. monsieur Ndiaye jërëjëf waa kay ñu ngi lay gërëm sant jërëjëf. nga demaat aji. amiin waay amiin waay. amiin ñun ñëpp ñu dem bu soobee yàlla. Aliou Sall di ko ñaanal gudd fan. jërëjëf Aliou Sall borom waaw penc mi walaay ndeysaan walaay non ñooñu wax dëgg yàlla ñu war a jokkal jërëjëf merci beaucoup waaw El Hadj Aliou Sall waaw ndeysaan borom penc mi lañ defaraat toogaay bi ndax bu koy wax rek man wax dëgg yàlla dama ciy kontaan ndax ci wax dëgg yàlla ku xam Sénégal nu muy dundee la ak tamit la cay xew ak léeg-léeg tamit ñooñee war nañ leen waa ki doon wax naan ay député ñoo baax ci député yi foofu ñu yóbbu leen foofu ñoom ñuy waxal askan wi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaw ku baax na nga def. Alaaji Moussa. naam. Alaaji Moussa. naam sëñ bi mu ngi Dakar. waaw kooku. xalif général. maa ne xalif général mu ngi Dakar. waaw yow la kan. Mamadou Fall. Mamadou Fall waaw bisimilah. moom mu ngi Dakar. waaw. moom kay mun naa lijjanti situation bi. xam nga nan la ko war a lijjanti. moom na def déclaration. moom déclaration boobu muy de mu wax ne Sénégalais ngeen bàyyi reyante. waaw xam naa nag balaa mu ñibbi du ñàkk mu def ko. mu ne ngeen bàyyi reyante ngeen fekke tout ngeen defar hôpital yi. d'accord d'accord
bon c'est vrai que moom tamit nañ ko bàyyi cëggal guyam ci la mu nekk ndaxte moom tamit dëgg la am na c'est une voie autorisée. sëñ Fall. waaw ñun on parle de l'État parce que du xalif général lañu jox réew mi nit comme ça ay porteur voix surtout s'il vous plaît damay bañ rek ñu yóbbu beneen débat bi fa damay bañ sëñ Fall lu ñu mën a déggante kon ñu bàyyi ndaxti loolee dëgg la ñoom war nañu mën a wax ci li ci mel mais nañ ko bàyyi bu ci fànn woowu ndaxte tamit kii di kilifa tamit yoon wu muy jël xam na ko bu baax a baax ba lañ ci war def ak yëpp du ko ñu bañ ñu déraper ci yeneen kii ñu ngi ciy jégalu asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ku baax na nga def waaw. wane nga professionnalisme. ñu ngi ciy félicité bu baax a baax. jërëjëf. mais Moussa di profité ci sa antenne bi di continuer présenté waat suñu njaal rek. jërëjëf. ñi nga xam ne ñoom la ci fii dal. ka ca bopp ba di le khalife général de Tidiane. Serigne Babacar Sy. wallaay ndeysaan. ak mboolem ku yeewoo Tiwaawoon. ak képp koo xam ne rek. sa doom bokk na ci wala sa mbokk bokk na ci. affaire bu metti la affaire bu tiis la. mais Moussa damay wax ne man day damay woo président mu jàngat ci nomination wu le nouveau ministre de la santé bi. secteur de la santé contestation amu ci daanaka. waaw askan bi contesté wuñ. mu mel ni daanaka président buy nommé problème mu casting lay am. d'accord problème mu casting nag. dafa dañ ci war a tenir compte ndax wax dëgg yàlla. bu ne xam ne li moom directeur de la santé moo toppoon ci Abdoulaye Diouf Sarr. waaw mais wax dëgg xam nañ ci moom ay qualité xam nañ ci moom xereñ xam nañ ci moom maîtriser secteur bi. te képp ku naan rek am na ci responsabilité xam nga da ngaa nekkut adjoint rek. waaw boo nekkee adjoint. ba xool yow lan mooy sa responsabilité. sa responsabilité dafa limité dara mënoo ko. lépp loo def rek xamal ne. dañ la sa chef moo la ci. waaw moo la ci kii dugal rek waaye. moo ci ànd ak yow waaye amuloo parce que dénkuñ la. yow dañ lay def loo waaye dénkuñ la comme dénkuñ la nag yaakaar naa ne yow mënuloo def orientation bi. dëgg la nag lépp luñ la dénk moom bu la ministère yi defal li moom da nga ko def. lu mu la def la wut nag doo ko mën a def. dëgg la. en tout cas de moom ñu ngi koy ñaanal mu réussite. parce que ñu ngi ko ci xaarit ndax jëmm la joo xam ne wax dëgg yàlla ku bëgg Sénégal la. waaw ku xarañ ci métier la. te man dama mës a dégg benn waxtaanam. ci laa ko nawee mu ne. bu ma nekkee hôpital sol blouse bi ab docteur laa mais bu ma ñëwee sama kër jeeg laa. xool ak personnalité. walaay ndeysaan. xam nga kuy wax loolu xam na bàyyi na xel trop suñu tradition. dëgg la walaay bàyyi na xel trop suñu aada ak. ndeysaan walaay ndeysaan. xam nga loolu man wax jooju daf ma marqué woon trop. ci moom dëgg la. waaw li ma ne problème casting. damay joxe exemple ci ñeenti ministre de l'intérieur yi fi njëkk a jaar. waaw. ministre de l'intérieur bu njëkk ba Mbaye Ndiaye cadre Sénélec la. waaw kooku boo koy dénk doo ko dénk énergie. waaw. nga dénk ko intérieur. waaw sa sécurité pose am problème. deuxième bi. cadre trésor la boo koy dénk doo ko utloo xaalis. xaalis walaay. nga dénk ko ministre de l'intérieur. nga ne mun nga xaar ci moom sécurité. dëgg la walaay. troisième bi un banquier encore un banquier. nga dénk ko ministre de l'intérieur. walaay. ne ko seeral ma sécurité. gis nga yooyu nag moo daje ba suñu ne Sénégal ak si ci njombaxtoon. dëgg la walaay. magistrat lan mooy rôle am. l'appliquer les lois. lu mu xam ci sécurité. dëgg la walaay. damay joxe ñaari exemple dernier ministre de l'intérieur Abdou Diouf. ak général la woon. maîtriser situation ba topp. booba keneen ku doonoon ministre de l'intérieur alternance lu am. dëgg la. moo ñëw jàkkaarloo Abdou Diouf joxoon ko baaraam. xamantoon ne ko ñàkk nga te soo ko nanguwut réew mi day tàkk. dëgg la walaay. léegi sa membre parti nga xam ne yéene ànd daanu mën na la ko wax. xoolal premier ministre de l'intérieur Abdoulaye Wade. walaay muy Sénégal ñaa. général waaw seere situation. macha allah kon nag am na solo trop kon nag ci wàllu casting bi la doon wax waaw kon nag c'est vrai que tamit waaw moom ci pouvoir discrétionnaire am moom mooy tabak yooyu waaye nag tamit nit ku ne ca la mu xarañ ak la muy yëngatu tamit baax na ci nga jëlee ko ci fan wa asalaamaaleykum. waaleykum salaam. kooku waaw. waaw man la Abdou Kogne Diop président de la convergence des aveugles du Sénégal. waaw sëñ Kogne na nga lay def ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar di la baal ak di baal ñëpp. ñu ngi lay baal ñëpp ak. di ñaanal ñëpp jàmm. jërëjëf. di ko ñaanal Sénégal. di nuyu suñu xarit bu Aline Fall.
waaw Alioune Fall sama waay la. waaw Alioune Fall le jeune frère de Bassirou Fall. wallaay ndeysaan. waaw ku baax la aussi tamit moom tamit ay contribution am na solo lool. maa ngi profité de ziare sang bu tedd bi sëñ Mountakha. nga xam ne mooy ganu Dakar. wallaay ndeysaan. di ñaan ñaan ko fi yàlla yàggal te ànd. amiin. aussi di ziare sëñ Babacar Mansour. wax dëgg yàlla di ko jaale aussi ak liy xew. dëkkam bu tedd boobu. mais également tous les xalif généraux. ñu ñëpp ne laay nekk ñafe ni. dëgg la ndeysaan wallaay. waaw kon ni ma ko waxee rek Moussa damay wax si ñaari aspect. waaw. benn bi d'abord c'est par rapport à la sécurité. sécurité bi bu ñu ko waxee nag c'est à tous les niveaux. mais sécurité bi bu ñuy waxee insécurité boo dafa am lu ko indi mooy d'abord. est-ce que aussi tamit ñun waruñu yaraat suñu bopp en commençant par man. parce que gis naa ne tey on est trop matérialiste. kenn koo gis tey mi ngi yor benn iPhone boo xamante ne ay 400 000 500 000 francs. dépense ñaata fan la. yow nga yor ko sa doom gis ko sa soxna gis ko ah keneen gis ko. bëgg am loolu mais bu amul xëy amul ngont. mais naka lay def da koy wuti. ak tous les moyens. donc moi je pense que ne ñun li ñu yare woon moo ñu yor ni fii maanaam limité suñuy bëgg-bëgg. dëgg la. ñu xam li ñu mën ak li ñu mënul. loolu bu ñu ko defee di dugg ci kër yi je pense que ne am na loo xam ne bëri na ko mën a régler. dëgg la. c'est vrai que l'État a la responsabilité. de protéger les populations. les citoyens. Ouais. mais est-ce que on peut mettre dans chaque citoyen ñu mën nañu fa jël benn policier mu accompagner. loolu la askan wi loolu la ñuy bañ dégg. waaw loolu non. mënul nekk c'est vrai il faut être réaliste quand même loolu waaw. da ngay wax la réalité aussi. waaw oui. il faut ngay wax la réalité. même mais gestion sécurité c'est parce que aussi ñëpp ci seen loxo ci la ñu muy citoyen bi sax da ci war a contribuer. mais je donne un exemple. numéro yi ñuy joxe les numéros waaw. non ma ne barki démb Ndiaye États-Unis. un gosse de 18 ans. dugg ci benn école. waaw. rey fa ñaata nit. wallaay ndeysaan. ñooñu lu ñuy yor si sécurité. Sénégal yorul sécurité. non dëgg la wallaay mais bërëb bi ak loi ñoo wutiwul foofu 18 ans munoo faa jënd cigarette munoo faa jënd sàngara genn baal ma jox ci waaye mën nga jënd arme xam nga loolu yéeme na. mais xam nga tey boo jëndee bu fekkee tey da nga jënd sàngara. waaw mën na la pousser nga def nit ki mën a jënd sàngara mën na ko pousser mu def leneen. dëgg la waaw mu utiliser doog mu def leneen. c'est-à-dire man li may wax rek mooy que ñun kenn ku nekk les responsabilités sont partagées. État bi na def rôle am mooy mu fexe garantir et protéger les citoyens. et leurs biens. mais lu mu gën a mën a renforcer le dispositif bi nga xam ne moo nekk si dëkk bi. rafetlu ñu koy continuer. waaw loolu nekk si benn affaire bu temporaire. mais justement rafetlu tamit il faut que police yi collectivités territoriales yi di ci jàpp. ndaxte des fois tamit ci wàllu carburant léeg-léeg nga dégg ñu ne non dañuy am jafe-jafe ci wàllu dotation yu mel noonu naam sax bu nekkee communes yi waruñu koo gérer ministère de l'intérieur war na leen gën a renforcer loolu. mais dañu war a participer parce que j'ai des communes yoo xam ne ils sont en train de faire des efforts. waaw di jéem a tabax ay police. waaw contribution la. waaw mais aussi nañ ko gën a yokk. parce que dama ko wax da ci am solo responsabilité c'est partagé kenn ku nekk et puis du ñu dénoncer aussi tamit on n'a pas l'habitude de dénoncer man damay dëkk ak sama doom muy agressé ma dëkk sama dëkkandoo muy agressé mais du ma ko dénoncer loolu lépp dafa nekk ay bis yoo xam ne nii allo. jaajëf alors ma ne yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne nii. maanaam dénonciation bi dañ ko war a continuer. dëgg la. boo gisee loo xam ne nii xëy na gis nga li nekk sa wetu kër tàkk. boo ko fayul sa kër la jëm. dëgg la lu wóor. boo gisee loo xam ne dëkk si biir koñ loo xam ne jaaduwul xale yaa ngi def na. mais mu am réactivité également quand on dénonce aussitôt que même mënu nekk comme 911 c'est vrai que waaye tamit ñu am def effort tuuti pour que nit ñi tamit aussi tamit kii dénoncé il faut ñu protéger ko. kii dénoncé. gis na la moom loo xam ne lii day yàq société bi wala day yàq ko ñoom. mais kooku il faut ñu protéger ko. bu ñëwee joxe l'information wala woote si numéro vert joxe information bi. mais moom war nañ ko mën a protéger. dëgg la mais souvent gars yi lu tax dañu bëgg a dénoncer loolu mooy problème bi. dëgg la jërëjëf mais encore fois maa ngi encouragé la police et la gendarmerie. oui vraiment. beneen aspect bi mooy man su ma demee ba gis kuy poñe gendarme wala policier man damay tiit. subhanallah. ci la war a protéger. nga téye ko di ko dóor te on a vu ces images là. waaw yéeme na ay policiers foo xam ne moo la war a protéger. waaw non circonstance yi dafa am loo xam ne dañu ko doon jàngale bi ñu nekkee école primaire. muy civisme. citoyenneté waaw c'est vrai dañ ko war a delloo fi. dëgg la. beneen bi nag mooy. maa ngi lancé un appel au président de la République. parce que moom la ñu dénk suñu réew mi. dëgg la. il est en train de faire des efforts. mais na gën a renforcer la sécurité. dëgg la incha allah hôpitaux yi nag laay mujj. très rapidement. li am ñun ñëpp. ñu ngi jaale ñi nga xam ne ñoo ñàkk. parce que ñàkk dafa metti
ñàkk dafa metti jërëjëf donc ñu ngi leen di jaale au nom de la cause mais surtout nag di wax ne recrutement baax na de état c'est son devoir mu mettre des infrastructures en place mais def un personnel qualifié absolument mais nag jàpp naa ne yéen tamit c'est confiance professionnelle la absolument yow ñoo bàyyi say morom ay milliers de personnes ñu bàyyi la ñu recruter la yow buñ la jëlee wax dëgg yàlla war nga mën a def sa liggéey nu mu waree jërëjëf donc loolu dama bëggoon ñu insister parce que confiance professionnelle la am na loo xam ne tamit aussi tamit buñ ko occulter ndogalu yàlla la waaw ndogalu yàlla la dëgg la li may mujjee nag mooy l'accès aux soins pour les personnes handicapées d'accord bokkul ci waxtaan bi waaye mais ñu may très rapidement 30 secondes xam nga bu ñuy wax hôpitaux parce que bu ñuy waxee maanaam bu ñuy waxee par exemple lu mel ni mu tudd sécurité mais nit ki bu feebaree nekkatul en sécurité oui absolument nekkatee feebar loolu tamit war nañu si gën a yëwalal ba nga xam ne dañu mën a gën a faju beneen bi muy mujjee mooy seen naka yeeg ak handicapé moteur dañuy taxaw si trottoir yi di xaar oto waaw c'est important dañuy taxaw di xaar oto benn oto di ñu may scooter jóge fële waaw il est que mu mais day ñëw romb mais barki dem rek suñu benn soxna ñaari tànk yi damm scooter ko damm dañu si dimbali waaw nañ ñu bàyyi xel ci waaw silmaxa yi waaw am na ci solo damay ko wax loolu sama mbokk ci ni laa koy wax muy surtout tata yi ñu baax la ñu waaye nañuy dimbali gars yi parce que yow boo fekkee benn silmaxa wala benn handicapé moteur mu taxaw si benn lieu boo xam ne nii kenn nekku fa mu taxaw arrêté la nga romb ko dem sa yoon waaw mais kooku lu nekk mën na ko fa fekk waaw dëgg la de waaw jërëjëf lu nekk mën na ko fekk kon dañu dawal yërmande bi jërëjëf waat xel yi dellu si waat xel yi te ñaan Sénégal yàlla wàcc si jàmm parce que jàmm si la lépp xaj jërëjëf moo tax ñuy woote fii jërëjëf Koña ñu ngi lay gërëm sant waaw jërëjëf ñoo ngi lay gërëm sant ci intervention bi ñu mën a jël ñeneen ci ligne bi ndaxte waxtu bi ñu jëraloon daanaka léegi mu asalaamaaleykum allo salaamaaleykum waaw kooku dafa mel nu rëcc nañu ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 bu nekkee mu ngi ci ligne bi ñu daal di koy dalal asalaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. Aji Moussa Thiam. naam. waaw di la nuyu di la ñaanal jàmm nuyu Sénégalais yëpp. ñu ngi lay fay. di yéen ñëpp jàmm di ñaan jàmm man la Mamadou Mador. Mamadou Mador bisimilah. waaw di ngeen waxtaanee dafay am solo. sécurité. ndax nit ku nekk boo sañoon ca la nga nekk. wax dëgg yàlla am da nga ci am sécurité. dëgg la kay. moo xam da ngaa nekk hôpital. moo xam da ngaa nekk ca marché wu moo xam da ngaa nekk ci foo mënti nekk sa kër ak yëpp. waaye sécurité moom bu ñu koy wax sécurité am na fi. waaye premièrement bi mooy li nga xam ne moo xew muy li nga xam ne moo xew Tivaouane wax dëgg yàlla muy 11 xale yi nga xam dañuy faatu foofu te wax dëgg yàlla mu nekk lu nga xam mbir bu tiis la Sénégalais yëpp. di koy jaale président de la république wax dëgg yàlla di ko jaale tamit ñooñu nga xam ne ñoom ñoo faatule. dëgg la ndeysaan seen i waajur di ko jaale tamit umma islam yëpp. rawatina xalifa général Tidiane ak xalifa général Mouride. ñaseen ak wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. waaw xam nga mbir mi moom mbir la moo xam ne. kenn dañu wax ci loo xam. ndax mbir moom su amee rek kenn ku ne dana jóg soppe yeeg noonu yeeg bëgg yeeg bañ yi ñëpp kenn ku ne mën na cee wax. waaye li nga xam ne moo am daal enquête la boo xam ne procureur bi yëkkati na ci ay kàddu wax ne dañ ko topp mbir mi incha allah ba fu mu yem dëgg la waaye li nga xam ne moom laa ciy daaneel di ki wax mooy nañu xam ne yoon moom ñëpp la fi nekkal lu ci am ak nu mu amee dañ ko topp man ba nag am na rumeur yoo xam ne dañuy wax bul dégg rek benn wax nga gëm foog ngay def ndànk di def ndànk déglu am loo xam benn waaye mën naa taxaw wax rek nga gëm ko fekk la mu wax loolu nekkul li ñu mën a wax daal mooy ci côté bi nga xamante ni bi dañ lakk am na lakk nag moom mën naa jógee fu nekk mën na jógee ci installation bi mën na jógee ci coupure courant yi des fois courant enquête dina ko wax incha allah mën a jógee fu ne waaye li ma mën a wax mooy ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo fay liggéey ci biir hôpital nit sax mën na dugal lakk di waaw loolu voilà xam nga loolu mënuñu si fu mu ne dañuy wax ci wàllu ku nekk rek di wax ci li nga yaakaar waaye luñ ci mënti wax yëpp mooy naanaam enquête bi moo ko mën a firndeel incha allah wallaay ndeysaan mën a génnee fu nekk fu ñu ko foogewul sax waaye dama ne ñi nga xamante ne bi daal lu am daal te biir hôpital ba la amee wallaay ndeysaan ameewul ministère de la santé ameewul ci benn ministère ameewul palais la am daal la te wér te wóor mooy te hôpital ba la amee te li wér te wóor mooy yoon daal ñëpp la fi nekkal te ñi nga xam ñoom ñooy
personnel di liggéeyee foofu. ak directeur bi ñoom daal li nga xamante ni enquête bi ak foofu la ak leneen lu nga xamante ni waaye fenn fu nekk war naa mën a am ay caméra surveillance. waaw wallaay war nañ ko mën a am caméra surveillance. dëgg la waaw ci biti yëpp. dëgg la ñu mën di xam lan moo xew. dëgg la sécurité bi renforcer gën a yokk personnel bi. xalaat bu rëy nga wax ci biir hôpital bi daal loolu daal man gis naa ne daal. loolu daal bu ñu ko defee dana ci gën a baax. dëgg la incha allah waaye taxawaay bi nga xam ne président de la République am na ko démb. taxawaay la boo xam ne Sénégalais ñëpp kontaan nañ. d'accord président de la République bu baax a baax taxawaayam. rôle rek la def. jërëjëf Modou Médor waaw ndaxte loolu tamit rôle la def c'est important waaw dafa war a dem jaale ji ñooñu tamit loolu am solo la ndaxte lii moom foog mu teewee ci waaye nag li mu wax ne bi am na solo trop bërëb bi tamit caméra de surveillance yi ndaxte daanaka loolu tamit dina yombal liggéey bi ci li nga xam ne mooy la ñuy saytu ca la ko waral ak li ca jëm asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw. ñu ngi nuyu di ziar Amar la. waaw sëñ Amar waa ñu may la nga daaneel kàddu yor. bisimilah balaa maa daanal de. kon xam guddal bi am na ku guddal de. waaw amul solo moom day ñun lay perturbé balaa ngay xam métit bi nag nga nekk ci ligne bi. da ngay waaw amul solo d'accord. waaw non ñu bàyyi ko xel rek. day wax émission. dëgg la léegi li ma bëggoon wax mooy gis nga lii. audit yi buñ ko tegee ci ay jëkkati IGE yu kenn xamul duñ ko gis. lii ñu jógtee nii du ñu gis problème bi. président de la République li mu war a demandé mooy rapport Sénégalais yi ak liggéey. rapport diggante Sénégalais yi ak liggéey ban façon liggéey ñun ndax ñoo ngi liggéey. muy ca santé ba partout. waay. gis nga bëti jiggi fii wax électricien ak bâtiment bu bon ak néegu ñax sax du lakke noonu. dëgg la. ay boromi xel la ñuy waxal. jàppet rek tàkk ba kenn mënul sawe kenn loolu xëpp essence taal rek moo koy andi. nañu utiliser suñu xel yi te bañ a naxante. duñu ko gis. bu ñu bëggee régler problème mu santé ba sécurité ba lépp ñoo bokk benn fil la. Sénégalais yi liggéeyuñu. très bien. boo ko doon dem ci hôpital yi xoolal dàll yi nekk ci hôpital yi liggéey da nga koy xàmme. da nga daan wusu sax dem jënd dàll bu weex boo ko indee dañu naan sa dàllu docteur yeeg sa dàll kii yi. dama nga xool ay coquette la ñuy liggéeyee coquette. d'accord non am nañu non sëñ Amar nag sëñ Amar nag moom ñoom ñoo ngi liggéey dàll yooyu nag man su ma duggee si hôpital dama gis nag dañuy sol dàll yooyu. non ñu ngi koy liggéey. waaw du ñàkk ñoo xam ni. ay coquette laay gis ay coquette. dëgg la coquette laay gis. waaw. maquillage ba tax rip. waaw. non Sénégalais boo leen fekkee fi ñuy liggéey. d'accord non waa santé rek de. waaw. boo leen fekkee fi ñuy liggéey duñ leen nuru ay liggéeykat. waaw dëgg la. moo tax ñoom dañuy xool rek ni temps bi moo gaaw. boo demee ci tubaab yi dëkk yi liggéey temps bi dafa yéex ci ñoom. dëgg la maanaam dañuy yàkkam temps bi mat dañuy dem noppal seen yaram. waaw absolument. mooy garam place bi mooy jaayukaay bi mooy lépp. dëgg la mooy seetaanukaay film bi. jërëjëf audit yi foofu rek dañ ko war a jëmale. jërëjëf dañu xool diggante Sénégalais yi ak liggéey. dëgg la wala liggéey yi. jërëjëf. mais nekk fi naan jërëjëf sëñ Amar jóg lay gërëm sant si intervention boobu xam naa nag ñu jël benn rek wala ñaar daal di yëkkati jotaay bi ndaxte nag li ñu dese surtout bëreetul c'est vrai waroon nañu dalalaat Souleymane Diouf ci xalaat yi waaye nag xam naa dañ nekk si liggéey ak yu mel noonu moo tax asalaamaaleykum. asalaamaaleykum El Hadj Moussa Thiam. waaleykum salaam. man Souleymane da ngeen def. waaw ça va suñu Souleymane bisimilah. alhamdulilah waaw di commencé di jàlle donc Sénégal yi mag ñàkk seen ay doom si incendie bi. di jàlle waa Sénégal yëpp. parce que affaire boobu métti na ñëpp. dëgg la yàlla. Moussa les Sénégalais ils travaillent de. day xool par contre ceux qui travaillent vraiment c'est ceux qui sont dans le privé. xam nga entreprise privée yi bon pratiquement macha allah lépp tegu ci yoon. parce que foofu c'est le privé amul caaxaan. mais fond de problème bi di am mooy c'est dans le public. mais pourquoi loolu. mais parce que malheureusement on a le laxisme total généralisé. voilà laxisme moom mooy bàyyeeku bi quoi xam nga dara garaawul. liggéey bi daa nga war ko def léegi nga noo garaawul naa ko def après. après defoo ko nga noo mais garaawul nga wax Massamba boo ñëwee nga defal ma li ma waroon def fay xam nga. masla bi quoi masla bi. donc on vit dans cette ambiance là. yàgg nañ di dégg paa yi par exemple à l'époque bu ñuy liggéey da ngay ñëw fekk ku wekk xaftaanam dem yoonam. donc yooyu dañ koy voilà yàgg nañ di ko dégg. waaw. dégg nga le problème c'est pas un problème de personne encore une fois de plus parce que on a remplacé Abdoulaye Diouf Sarr. dégg nga par madame Ndiaye dégg nga xarañ na trop mais moom à elle toute seule même avec entouré de personnes compétentes affaire bi c'est un système. waaw dégg nga c'est le système qu'il faut vraiment mettre par terre. dégg nga malheureusement ñun lu ñu gën a sonal Sénégal c'est la corruption
xam nga corruption yi parce que ce qu'on vit tout ça c'est les conséquences directes et indirectes de la corruption. parce que dégg naa ñu naan bon clinique bi hôpital bi amoon na ay capteurs. détecteurs de fumée. amoon na ay extincteurs tout. mais dégg naa aussi ñu naan extincteurs yi yu gën bëri ça ne marchait pas. fonctionnait. détecteur de fumée aussi il y a plusieurs modèles. donc au passage détecteur de fumée yi sax même nit ñi mën nañu ko installer seen ay kër aussi. voilà kooku c'est très recommandé parce que da nga koy teg fi nga xam nag bu mu jegee waañ xam nga waañ day am saxaar waaw sinon voilà da nga koy xaw sorel waañ bi tuuti dégg nga là aussi il faut qu'on forme les jeunes sénégalais ci domaine yooyu aussi parce que yooyu boo soxla benn sa kër yow xamuloo da ngay wax technicien bu ñëw sa kër mu wax la fan nga ko installé ba pare conseiller la aussi am na solo day permettre boo tëddee guddi ñun dañuy taal cuuraay tout ça da ngay tëdd guddi jékki-jékki saxaar bi kenn nga fàtte fay indi cuuraay bi muy saxaar tu vois ça peut même mën rey nit quoi non mais bien sûr am na benn couple bu mu reyoon foofu Pikine dañu assifié wu ci waaw monoxyde bi de san yàggul dara léegi am na détecteur de fumée am na détecteur de monoxyde de carbone lépp ay saxaar bu amee rek fekkee dépassé na benn rek da ngay rek affaire day sonné te bu sonné fii moom kër gi jëpp lay yee tu vois donc il faut installer aussi yu baax yi nga xam ne elles sont aux normes donc aussi c'est la question mais là aussi les enquêtes nous le diront mais de manière générale Moussa corruption bi moo ñu sonal corruption mooy tax ba entreprise bi nga xam ni moom moo war a tabax marché moo war a tabax hôpital moo war a tabax lii di ko jox corruption mooy tax ba entreprise électrique bi nga xam ni dafa am compétence qualifiée xam nu mu war def da nga ko jox marché bi ñu def dëbal ko marché gré à gré jox keneen te yooyu tôt ou tard day am conséquence te léegi Moussa il faut que ñu comprendre aussi que lakk-lakk yi wala xaw wala xuut day gën di bëri parce que léegi Sénégal kër boo gis am na au moins 5 téléphones portables te téléphone portable yi chargeurs yi da nga gis bu original bi da ngay dem jàdd koñ gis benn boy buy jaase da nga jënd yóbbu sa kër branché te nit ñi bu ñuy tëdd yenn saa yi dañuy bàyyi téléphone mu branche toute la nuit non dëgg la c'est des risques yooyu yëpp ay xam nga tout ça c'est nouveau dans la vie mais y a pas qu'au Sénégal rek am na partout dans le monde da ngay branche sa portable jékki-jékki nga gis chargeur bi explosé xam nga donc nit ñi dañuy bàyyi xel ci yooyu et puis jël ay précautions booy tëdd guddi bu benn xale branché portable ci prise bon on le dit comme ça mais nous souvent on le fait mais bàyyi ci xel dafa baax dëgg la dégg nga parce que appareils yi léegi c'est pas des appareils fiables mën nga jël sax appareil original mu jékki-jékki explose sa kaw donc yooyu yëpp day créer ay incendie bu fekkee am nga matériel bu baax day am court-circuit tout s'arrête immédiatement dëgg la mais bu fekkee amuloo matériel bu baax nag day dem day lakk di ko di dem absolument gis nga installation électrique il faut le faire par des gens sérieux mais ñun malheureusement kon avec la corruption et tout ça dégg nañu temps yii passé les buildings administratifs on a dépensé des milliards de jékki-jékki yëppee takk donc takk bi fépp la parce que tout simplement pas rigoureux amuñu rigueur donc loolu nag c'est constaté seulement dans l'administration dans la fonction publique mais boo demee dans les entreprises privées ñi nga xam ni bu ñuy tabax seen ay sièges bu ñuy tabax seen ay bâtiments ils le font inspecter par différents services bu électricité bi jaaree ba pare dañuy wax voilà dégg naa aussi président naan les rapports IGE mais IGE OFNAC Cour des comptes mais ils produisent des rapports qu'on ne lit pas et dans ces rapports là c'est certes des rapports plutôt financier mais rapport yooyu dañuy dem ci service yëpp di wax lu fa nekk ak lu baax ak lu baaxul mais DPC sax da koy def direction protection civile chaque année day évaluer waaw bâtiment des trucs comme ça yu nekk ak yooyu yëpp il y a des rapports techniques rapports yi il faut que ñu xool ci biir lépp ci biir parce que les rapports c'est fait par des experts experts yooyu c'est des cabinets de consulting c'est des cabinets d'expertise yi nga xam ni amuñu caaxaan parce que ñooñu seen tampon mais ça vaut de l'or bu ñu xasee ba tamponné document boobu c'est fiable parce que xam nañ ñoom seen tampon bu ñu tappalee def tampon tappale mën nañu am problème après dëgg la donc rapport d'expertise il faut que ñu koy lire wax nga léegi bi nga wax léegi aussi ñoo ngi dañuy def ay rapport waaw direction protection civile voilà dañ koy lire mais ñun dañuy jël rapport enregistré rapport IG rapport OFNAC yi c'est des exemples bon voilà
donc voilà jërëjëf sëñ Souleymane kon nag ñu gërëm ñëpp ñi nga xam ne bëggoon nañu bokk ci te antuwul waxtu wee ñu xoj nag bëggoon nañu gën a continuer waxtaan bi ci fan wu kon nag di gërëm tamit Souleymane Diouf bi nga xam ne xelam daa màcc ci wàllu sécurité incendie risque incendie yu mel noonu tamit moom tamit ci li nga xam ne moom la jàngatee ci ni ki mel tey nag ñu doon waxtaanee ci tomb yooyu bokkoon na ci wàllu bërëb yi dajale nii di dajaloo te léeg-léeg lakk-lakk yi dafa bëri di am ba ji sax tamit li nga xam ne mooy ñi yor wàllu marché tamit ñu xool ci bu baax parce que tamit am na ñi nga xam ne ñoom ñooy war a tabax marché yi ñu respecté normes yeeg yooyu te pour rek askan bi fay dugg ak ni ki mel ñu en cas de truc ñu mën a génn li nga xam ne nag mooy mën a sauver seen i bopp kon nag yooyu yëpp bokk na ci boo ci sax njàng mi wax nañ ci waaye nag nit ñi tamit àddu nañ si tuuti boo ci sax li jëm ci wàllu insécurité beeg yooyu yëpp tamit wax nañu waaye nag ñu ngi ñaan lépp lu ñu fi ñaan rek tamit dëgg la ndimbal na ci fekk loxol borom c'est vrai que tamit yàlla baax na waaye tamit ñu gën a góorgóorlu ci loolu waaye tamit comportement yi laal nañ si tamit bu baax a baax te nag si taxawaay laxisme bi ki li nga waroon def nga sàgganee ko ba leneen fekk la ci ak li jëm ci wàllu tamit ay entretien ay bërëb ak tamit sax li nga xam ne moo jëm ci wàllu li nga xam ne jàpp nañ ne bu ñu ko deful daal mën naa indi jéey yooyu yëpp tamit bokk ci lii nga xam ni génne na ci waxtaan bi leen gërëm di leen sant ba beneen samedi incha allah ci beneen waxtaan fii si seen rajo Sud FM ci seen émission loo ci xam di gërëm ñëpp ba beneen samedi incha allah. PNA di pharmacie nationale d'approvisionnement ak ONAS office national de l'assainissement du Sénégal ñoo leen doon may seen émission loo ci xam ak El Hadj Moussa Thiam.